وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi loolu di nuyu di leen ndokkeel ci bis bi di bëgg ci seen teewaay di leen ñaanal di sàkk seen ñaar li nga xam ne moom ci dajale ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala borom arsh ak kursi xaaliqul ardi wa samaawaati ay baraaya mu defal ñu guddi gi lépp luñ ci sàkku ci lu baax lépp luñ ci yéene suñu borom fatal ko ak suñu njëggal bu mat sëkk ëllëg sagal ñu ci lépp lu ñu ragal yóbbu ñu ci lépp loo xam ne xamul nanu ko. suñu borom tabaraka wa taala bu dundee ci bu suuf si indi ñu ci ba léegi doomu aadama yi dañu di yéemu ci li suñu borom bind di yéemu ci asamaan yi ak suuf si ak li ko suñu borom organisé ak li nga xamee ni lépp loo teg sa bët ak loo tegul sa bët am na lu ko tax a jóg lu ko tax a jóg du mooy mukk la ci suñu borom nam di kéemaan boo xam ne amul yemukaay loolu suuf si ak yi ci nekk doy waar asamaan si ak yi ci nekk yëpp doy waar di bind mbindeef boo xam ne it borom xam-xam yi dem dayo yëpp mos ñoo dañ fu ñu toll di jàng ci moom di yéemu ci moom di gis bis bu nekk ci moom loo xam ne mosuñu koo xam ci ay ngëneel ak i kéemtaan ñu jaaxal bépp borom xel ak bépp borom xam-xam mu di sayyidul wujud sallallahu taala alayhi wa sallam Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñu borom lu bind lépp ci leeram gi la ko bind ci la bind aras ak kursi yi ci la bind adduna ak alaxira ci la bind asamaan ak suuf ci la bind yonent yi ci la bind malaayika yi ci la bind siddiquuna yi ak aarifuuna billahi ak aqtaab yi lépp ci leeru gën ji bi ñu sallallahu taala alayhi wa sallam nga xamee ne leeram la njëkk a bind def ko ci ay géeji kéemaan ak kumpa ak i màgg géeju kàttan géeju teraanga géeju xam-xam géeju ko ramm géeji leer géeji njub géeji tabe géeji xikam bu ci nekk mu am ca axqaaban mooy jam u xoqub ay junni at la xel dajul géej bi ci nekk leeru sallallahu alayhi wa sallam di ca sàbbaal boroomam xeeti sàbbaa yu mel ni mbindeef xamul bi ñu ñëwee ci adduna ba bi ñu fiy jógee nga xamee ne matal na géej yooyu suñu boroom azza wa jalla xool ko bëtub yërmande mu fett rooxi yonent yi ak malaayikat yi ak muqarraboon yi fette ca fekk jaamu na boroomam lu kenn xamul ci ay junni at jaamu googale barkeem moo tëbb yonent yi tëbb malaayika yi tëbb aarifoona billahi yi suñu borom li mu njëkk a sopp ca azal ba mu bindagul dara ca xam lépp ndax suñu borom nekkul ci jamono yi démb wala tey wala ëllëg lépp a teewandoo fi moom mën nay wax ak koo xam ne fee téeméeri junni at lay juddu la muy waxee koo xam ne ba mu juddoog léegi ëpp na téeméeri junni at booba la leer sallallahu alayhi wa sallam benn ferñeent ca leer ga tëbb yonent yëpp ak malaayika yëpp
mu ñëw di mbindeef mu jéggi dayo ci xeetu baax wu nekk ci xeetu kéemaan wu nekk suñu borom def ko muy doomu aadama xam ngeen ne suñu borom doomu aadama malaika jinne luy dox ci suuf ak luy naaw yépp ci leer googu la leen bind daan faral di wax ne malaika yi lañu bind ci leeru kese bu jaxasoo wala dara jinne yi mu bind leen ci leer koo xam ne mu ngi tukkee ci safara muy seen cosaan bind nit ñi ci leer gu ànd ak ban leer gi jaxasoo wala dara mu di leeru malaika amul ban amul safara muy dunde leeru yàlla rek ci sàbbaal ko ci màggal ko ci yëkkati ko ci tagg ko ci kañ ko jinne ñu jaxasoog safara safara di cosaanam safara am tàkk-tàkk am saxaar di lu lëndëm di lu tëx moo tax jinne leer jaxasoog topp bànneex ak jubari nit ñu bind ko ci ban leer gi dugg ci ban ñii bi su borom séddalee wërsëg yi ci leer gi doomu aadama yi ëpp leen ci ku la ëpp wërsëg ci leer moo la gën a mën a muñ bànneex bu xaraam moo la gën a bëgg yàlla moo la gën a sawar ci jaamu bi nga xamee ne nag doomu aadama moom mënul xam boromam fekk xamaluñ ko malaayka mi bind ci leer rek moom day féey ci géej gi leer yi suñu borom aajo woon ku ko waar aajo woon ku ko jàngal aajo woon ku ko waar ku ko ñaax jinne ñu néew seenu leer ëpp ca seen saxaar mooy jinne yi gëm tuub bëgg ci diine doomu aadama ñu sàkk ci biir seen morom doomu aadama mu ndoon ñoom ci lépp ci zahir amee yaram amee cër yi doomu aadama yi amee yëpp di yëg li doomu aadama yi yëpp di xiif di mar di sonn di tawat di wér di am ay bëgg-bëgg di sàkku di am ak di ñàkk la mu sàkku waaye nag mu wuuteel yeneen doomu aadama yi mu di yonent yi yonent li mu wuuteeg doomu aadama suñu borom daf ko jox melaw malaayika jox ko melaw doomu aadama melaw malaayika wi day nelaw fokk ñu yee ko moo di yonent wax yoo koy xamal li mu wuteek nit ku dul yonent ak lu mu mën a doon moo di yonent dafa mën a génnee ci doomu aadama bi mu nekk dugg ci malaayika ba di gis li malaaka yi gis di dégg li malaaka yi dégg di xam li malaaka yi xam mu am nag leneen lu mu gënee malaayika mu di ban bi ñu ko booleel tabax ko ci suuf ba noppi mu am leer bu ëpp doole leeru malaayika bay jubal bu yeneen doomu aadama loolu nga xam ne yonent waxtu woo xamee ne malaayika jub na ko li dig malaayika ci moom dal di yow ëpp doole li dig doomu aadama ci moom mu mën a dékku waxi malaayika am nag bi mu nee malaayika yi yonent yi malaayika yi kenn xamul seen lim am na ci ñaar fukk ak juróom yu alquran indi seen tur ñooye moom sant nañ ñu xam seeni tur xam seeni liggéey ñu ci def xamuñu seeni tur xamuñu seeni liggéey waaye am na malaayika yu bari yoo xam ne seen liggéey ci doomu aadama yi la nekk dañ leen a dénk doomu aadama yi am lu ñu leen ci sant ñu di ko jëflanteeg ñoom bu ñu leen gisul yëguñu leen it daal di ko waxtaane ak lépp bi nga xam ne doomu aadama suñu borom sàkk na si ñoom ku mu yónni te jox ko melo woo xam ne ci la mën a déggoo wax yàlla
di gis malaayika ni ko malaayika yi ci des di gisee li ñuy gisante ñoom seen bopp ba ëpp leen kàttan yonent yi téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent ci ay junni yooyu ñu doon muy ñi nga xam ne suñu borom daf leen a sol leer ak xam-xam sant leen ñu waare waaye ñetti téeméer ak fukk ak ñett wala ñeent ci wuuteeg fóore yi rek lañ ci jox ay téere yoo xam ne dafa ñëw ñu digal ci doomu aadama yi tere leen ci ñu war leen koo xamal ñu war koo topp buñ ko toppee texe buñ ko toppul duñu texe ñetti téeméer fukk ak ñett yooyu ñu tànn ci juróom ñu ci gën a kawe mu di ulul azmi juróom yooyu am ci kenn ki nga xam ne moom laa waxoon ne lépp lu suñu borom bind ci leeram la ko bind mu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba waxoon ne ñi doom aadama yi nga xam ne borom yi xam-xam la ñu ñu yéemoo ci kéemaan yi suñu borom def seen xam-xam may leen ñu àgg ca mën koo settantal ba mën a gis la ca yéeme ba yéemu ca noonu ñu yéemoo ci loolu la ñuy yéemoo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee di doomu aadama bu ñu doon doomu aadama yi ci zahir ci lépp wuuteeg ñoom wuute gu doy waar waaye nag dafa war a yëg li doomu aadama yëpp di yëpp ngir ñu mën koo roy mel ni ñu mel ci lekk ak naan ni ma ko waxee woon léegi rek sànq ñu ñëwee nag dund na fi juróom benn fukki at ak ñett bu ñu koy yónni am na ñeent fukki at bu ñu ko yónnee toog na ñetti at yoo xam ne waxyu bi waxi suñu borom ji jóge asamaan malaayika di ko indil toog na ñetti at yoo xam ne dafa dog dikkatul ba mu am ci naqar am ci jaaxle defe ne boromam daf ko bàyyi mee ko wocc ko ba xelam dem ci ne yéeg ci montagne bu kawe sànni boppam ci suuf ngir génn àdduna ndax li nga xam ne suñu borom tàmbali woon na ko koo wan yan bi mu ko tàmbali woon a yen kawte fi mu ko tàmbali woon a wan ñàkk gi mu defe ne ñàkk na ko naqari ko ba bëggatul dara ci àdduna ba mu xalaat loolu booba nag la suñu borom delloo si nag wax yu bi nga xam ne moo koy xamal ne sa borom bàyyi wala te du la bàyyi mukk yow yaay ki mu tànn te lim la sant da nga ko matal ci kaw suuf da nga ramm jaam ñi suñu borom daf lay yónni ngay yërmande mépp mbindeef daana waxtaan bi tax muy yërmande mépp mbindeef ku gëm ak ku gëmul ku weddi ak ku nangu ku topp ak ku toppul bu ñu ñëwee nag yeneen yonent jiitu woon na ko muy ki nga xam ne nag li ñuy wax mission mu di liñ ko yónni du jeex mukk beneen yonent du ko wuutu mukk ndax yonent bu nekk dafa am nit ñu la yónni nit ñooñu yeneen ñu lay yónni boo demee ba nga xam ne jóge nga fi ci àpp bala yàlla àppaloon ci kaw suuf doomu aadama ci réem ci doye dem ci gaaw fàtteem ci toppam bànneex dem ba soppi la nga jàngale woon ba mënati la xettal nit ba texeel ko suñu borom yónni beneen yonent xam ne kooku kon suñu borom yónneetu ko la mu indi woon def na ko lu mu gën a rafete ba mat jóge fi nag doomu aadama nag réere ko fàtte lii yokk lii dugal fi lu ci bokkul ñu yónni keneen kookee ñëw nag moom suñu borom yónni si jaam ñi moom it ba ba muy dem ba ba keneen di ñëw sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee xam na ne mooy mujj gi yonent alquran wax ko beneen yonent dootu ñëw ci mukk mbindee fi seet ko seet ay mbiram kenn ku nekk ak fa ca sa xam-xam toll kenn ku nekk ak na nga ko gisee ñi nga xam ne histoire rek la ñuy jàng zahir rek la ñu xam gis nañ ne mooy mbindeef yi gën a yéeme ci doomu aadama yi ñëw ci suuf dafa ñëw ci xeet wu woyof xeet wu ñàkk xam-xam ñàkk civilisation ñàkk organisation ñàkk ay njiit kenn yiliful kenn ñuy jaamu ay xërëm mu juddu ci famille boo xam ne amuñu civilisation amuñu xam-xam amuñu ngóor muy koo xam ne dafa juddu di jirim fekkul bàyyam ci àdduna mu am juróom-benn at yaayam jóge fi kenn jàngalu ko lu ko wër lépp réew mi nekk lépp amuñu li ñuy wax civilisation amuñu benn xam-xam doonul alal
dóomul nguur mu benn jëmm rek tàmbali di woote nit yoo xam ne kenn mosu leen a woo nga ne leen man de yàllaa ma yónni te ngay nit ne ñoom bu ne ñu di la gis wuute woo ñoom dara ci li ñu xam muy lu yéew mu dem nag ci njàmbaaram ci xelam mu rafet ci mën a muñam ci xam-xamam ci matam dem ba def li ñuy wax empire maanaam yilif ci kaw suuf loo xam ne mel ni mbindeef mosul yilif lu yaatoo noonu mu jeexital ci doomu aadama yi jeexital boo xam ne mel ni mbindeef mosu koo def li ñuy wax les mongol yi rek ñoo mosoon a def empire bu xaw a toll ne bi mu def waaye raaf na bu yàgg fàtte nañ ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam junni at ak ñeenti téeméer gi topp ba mu fi jógee léegi lam ci bawoon day yokk bis bu nekk ñu mokkal xeet yu bari dugal leen ci lislaam xeet yi ñu dugal ci lislaam ba mu fi jógee ba léegi dañuy yokk bàyyiwuñu lislaam ji ñu seet man mbindeef moo fi ma sa def lu mel noonu mënuñoo xalaat kenn ku def lu ko jege diine joo xam ne dara wàññikuwu ci umpale wuñ ci dara kenn sottiwu ci dara téere boo xam ne na mu wàcce woon la teewee ba léegi mel ni def dong la muy Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu fekk ne kon ñiy xool zahir rek nangu nañ ne amul morom amul nawle ne benn américain nga xam ne moo bind les 100 seet téeméeri nit ñoo xam ne kenn ku ci nekk dikk nga ci àdduna bàyyi ci kaw suuf si loo xam ne jeexital na ci nit ñi yàgg fi sax fi jëriñ nit ñi soppi leen walbati leen waaye amu ci kenn koo xam ne genn wàllaatu li rasulullah sallallahu alayhi wa sallam def na ko kooku nga xam ne du woon jullit sax parce que rek liggéey gi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam liggéey ba moom ci boppam mu nangu ne buñ faboon yonente gi teg fee amul benn jëmm bu def lu niroog li mu def kon nu bëgg a waxtaane njàmbaaram googu muñam googu xelam moomu sagom soosu teeyam googu mu teey matam googu mu mat xelam moomu mu waxtaan woo xam ne mën na gudd lool mën naa yaatu melo yooyu melo wu ci nekk dañu koy wane ba mu leer ñu xam ne kii melo woowu ku ko ci fekkit jotuloo ko ca wala jógee woo ko ca doy na ci dogu li ma waxe woon jirim bu juddu ndeyam amul dara bàyyam amul dara ndeyam jàngul bàyyam jàngul réew mu nekk jànguñu xamuñu yàlla ay xeram la ñuy jaamu jëndul wuti lenn fenn mu mel noonu ba def loolu buñ seetee njàmbaaram daan waxtaane ay xew-xew yoo xam ne wane na ni fit moo ko ëpp ci li yàlla bind muñu moo ko dàq ci li yàlla bind xam-xamit mel ni mbindeef moo ko si jot mënu la nekk dafa noonu ak lewatam ak sagoom buñ seetee melaw zahiram ñu ci jëmm rek di toog wala mu taxaw nga di ko xool mu doy na kéemaan ci wet bu nekk ci cër bu nekk ni ko yàlla binde kàttan yi ko suñu borom jox te feeñul ci jëmmam doy na ci bi nga xamee ne bi mu reconquérir bi mu mokkalee Makka ba dellu dugg ci fekk Kaaba gi kuur bi nga xam ne ci la ko wër lu mat ñetti téeméer fukk ak nangam ci ay xërëm nekk mu daaneel yëpp benn xërëm bu nekk ca kaw Kaaba ga nit mënu ca teg loxoom mu ne Seydina Alioune ñëwal tungoom ma wàcc xërëm bi di Alioune dëggee ci maggam bi mu dëggee ci maggum Alioune mënu la jóg ndax di saay ci daal bi xam ngeen ni mu bare kàttan ak ni mu jàmbaare jéem a jóg mënu la jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëgg ne ko yéegal ci sama kaw mu yéeg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóg taxaw mu woyof ba mel ne xob Alioune nee na bi ma taxawee ci mbaggum Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gëm naa ne bu ma yëkkati woon sama loxo teg ko ci asamaan si di kéemaan bokk na ci kàttanu yaramam suñu wax rukaana benn bërekat la woon boo xam ne réew mépp moo ci mën
ku bëri moom rek mu daan la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dox ba fekk ko ci benn xur nuyoog moom ne ko waaye Rukaana ba tey jotagul nga tuub dikk ci li may woote texe ëllëg mu ne ko li ngay woote seet naa ko seet waaye mënuma cee dugg mu ne ko waaw xanaa doo laaj kéemaan bu ma war a def boobu ba mu gëmloo ne li may woote rek kay dëgg mu ne ah kay man bu ñu bëree boo ma daanee ma tuub Rukaana gëm na ne benn nit mënu koo daan mu ne ko ay wañëwal ñu ne carfal rek muy yéen ko ba biir bi weex mu dégg ko ba ci suuf mu ne la waaye yow ah lii de doy na waaye yow mii nga daaneel nga waaw daaneel naa nga waaw nañ ko seetaat aywa njootee mu dellu ko daanaat jël bu gën a rafet yow daal doy ko waar waaw waaw nañ delluwaat baal ma jéggal ma rek mu demaat ñu demaat mu daaneel ci ko ah yow de yaa dàq jabar ci adduna mu ne ko man du moom jabar yonent la waaye mën naa laa dolli leneen mu ne ko dolli mu ne ko garab gee bu ma ko woowee mu ñëw ba ci yow ba tey da nga gëm ne yàlla ma yónni mu ne ko waaw loolu boo ko defee ma gëm sallallahu alayhi wa sallam ne garab gi kaay wuyu Rukaana garab gi dal di guddiku doxa ci reenam ba agsi taxaw ci kanam Rukaana Rukaana ne ko wax ko mu dellu garab ga delluwaat sax fa mu saxoon Rukaana ñu ne lu muy def mu daal di ngënk la ko gëm rek sama xelam ak du Makka woote ba nit ñi daje mu ne yéen waa Quraysh yéen a am jabar bi sut ci adduna man ngeen a dëkk waa suuf fépp ñu ñëw yéen a leen di man Muhammad day jàgg na ma roor ci suuf ñetti yoon ñu ne ko waaye yow li ngay wax bàyyi caaxaan loolu mën na nekk mu ne la woo na garab sax mu ñëw ah kooku de kon moo dàq njabar boobu jabar da jabar bu rëy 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 te defe ne tax na ñu nangu suñu borom ma kas ci xol ya ñii seen lëndëmu xol dajagul dana ma sa dañi ñii seen lëndëmu xol du dañ mukk ñoom ñëpp ñoom ñëpp lenn ci taxagul mu gëm kon ci kàttanu yaamu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu doy na ci ndax yonent dafay yen bu diis boo xam ne duñ ko jox ku yaafus mukk jàmbaar lañ koy jox joo xam ne du sonn mukk dañ koy jox koo xam ne du ko néew doole borom kàttan lañ koy jox ki ñu koy jox itam jikkoom yëpp day mat bu ñëwee waaw fitam nag ak sagoom ñu ne ah ba tey bu ñu ko seetee daan xam ne benn mbindeef jégewul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa ànd ci xare dafa mu jàdd na xuus ci benn ndox yére yi tooy mu summi ko weer ci ndoj wi dal di sëwénu nii di xaar ba mu wow ku jox jot suur benn jàmbaar la woon bu saay saay sa soxor dikk di ko yoot ba ne ca si jaati ji xàcc ko tiimale bopp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw Muhammad tey nag ana ku mën a dox sama diggante yow ba rey mën a mu ne ah yàlla mel na rek dara amul ànd ak sabam ba nga xam ne rek dafa mel ne kenn yoon gànnaay tiim ko waaye ba mu tontoo rek dox sóor moom dal di tiit di lox ba jaay si ji wadd Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fukk jaay si ji ne ko waaw yow nag ana ku ma mën a tàggaleeg yow tey bëri mën a mu ne ko kenn mënu ko mu ne ko jéggal naa la demal kooku dal di tuub ñaareel bi Sidna Umar radiyallahu taala anhu bu mu tuubagul xam nga ni moom it sax daf daan bëre mbër bu mës a indi mu daaneel la te fasinaaru góor la daan war yu am doole di ko dawal di ko feccal di nit ku jàmbaare ku am xel itam bi nga xamee nag suñu borom def na ci moom mu war a tuub ñu laajee fu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ñu ne ko mu nga kër Arqam ibn Abi Arqam fa la jullit ñi daan nëbbu bu ñu dee julli ndax booba néew nañu doole yéefar yi taxaw leen temm di leen fekkee ñuy julli ñu mbugal leen wala ñu rey leen ñu daal dugg ci kër googu tëj ko di fa jaamu léeg-léeg ñu daje fa di sottante ay xalaat ci seen mbir bi nga xamee ne nag Omar agsi na ba dóor fëgg bunt bi am ku ñu yebal dikk yër ko dikk ni de Omar ibn Xattaab la de ñu ngi gàddu jaasi ñu ne kooku de kenn bu ñu ubbee bunt bi dañu ñëpp lay rey yàlla tamit sallallahu alayhi wa sallam dal ne bëri
daf leen dëkk ne ubbi leen ko bu indee jàmm fekk fi jàmm bu indee ay ñu rey ko jeysim jooju mu ñuy wax kenn ñu la jóg rasulullah sallallahu alayhi wasallam dal di jóg dal di fekk bunti mu ubbi ko bi mu tàllalee loxoom Omar dal di tiit bi mu tiitee dal di xaaju yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox ko loxo tëyee ci beñe tubéy gi fekk ko ne ko doo dañ mukk ci sa dëgër bopp gi ak sa dëng gi ba musibam yàlla wàcc ci sa kaw mu xaaju woo ko ne ko man tey dama ñëw ngir tuub ñu yenu ko ba agsi ko bés ko ba mu ximmali ko dal di tuub noonu mu def la Umar ibn Wahb def moom itam rey sallallahu alayhi wasallam rek ko taxoon a jóg moom nag dafa jóge woon Makka ñëw Madina ci sa boobu nekk leen ko ay yoon bu mu agsee dal di jaaseem ci naamar moom bu ñu ko rombee rek te dafa ne dañoo jàpp doomam ci xare Badar dafa ñëw nag ngir jox ko ngir jox alal ngir ñu bàyyi ko doomam fekk na loolu tax ko jóg la mu waxtaan ca mbestalum Kaaba ga ak beneen moroomam sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy dégg fi mu nekk ci Madina diggante bi xam ngeen ne juróomi téeméeri kilomètre waaw taqriban mooy ñu wax bi mu accès yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool ko laaj ko mu ne ko sama doom ji ngeen jàpp daal la bëgg ngeen bàyyi ko dama bëgg lu ngeen mën laaj ci alal mu ne ko déedéet loolu tax laa jóg la nga waxan ci diw ca kuuru Kaaba ga waaye ji dal ne te sax mu ne ko loolu la yëkkati mooy nga rey ma koo xam ne dina la gàddul sa njaboot yëpp dana leen booleeg njabootam amee leen ndax da nga ne woon bu dul woon loolu rek nga ñëw rey ma mu dal ne ko yow day nangu naa ne yonente nga ndax loolu bi ñu koy waxante day benn jëmm nekk fa te man maa ko ndikk jóge ak si fii nga xam ne kon waxtu dee taxawee li nga xamee ne Seydina Ali nee na xare bu méttee ba metti ci moom la ñuy laax ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxtu bu nekk rek muy gën a jege noon yi muy gën a jege ñi yéefar yi gën a jege si jullit ñi gën a xemmem ci rey jullit amee seen gànnaay sallallahu alayhi wasallam moo leen di gën a jege xam ngeen ne saxaaba yi ñaari yoon wane nañ ko gannaaw ci xare yama Xunayn ak Uhud Xunayn nga xamee ne yéefar yi dañoo am pexe mu doy waar moo di li ñuy wax défilé benn xunt bu nekk diggante ñaari doj ñu làq ko ci wet gi ak wet gi jullit ñi yëgu nit ñi bi ñu duggee rek ñu sett yi mel ne taw boobu di dal seen kaw ñu dal di wane gannaaw daw Abu Sufyaan ibn Haaris ibn Abdul Muttalib moo taxaw yëkkati baatam fu gën a kawe yéen jaami yàlla yi walbatiku leen yéen ñi jaayante woon ca suufu garab bu mel ne séng la samura yaa ashaaba sumura rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nekk ca wetu noon ba yëkkati baatam di woo jullit ñi tus'iduna wala talwuna wa rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa asabakum ghamman bi ghammin booba jullit ñëpp seen i xol yéeg na ba ci seen i baat ndax ci yéefar yi wër leen ndombo ñu bari daw yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek taxaw Abu Sufyaan ibn Haaris ak beneen kuréel bu néew nga xamee ne dégg nañ baatu yonente bi dégg baatu Abu Sufyaan ñu soog a wàññeeku dal di àkk nag ak mu gaynde dal di faagaagal nag yéefar yi noonu lañ defoon ci Uhud itam bi nga xamee ne jullit ñu bari jullit ñi daanaka ñëpp daw nañu ba mu des ñu néew ndax dañoo siiwaloon ne rey nañu Muhammad sallallahu alayhi wasallam xare Uhud mooy bu gën a metti ci xare bu yonente bi moom sallallahu alayhi wasallam sa xare li ko waral yëpp mooy jullit ñi dañoo mooy ndigalam ñaari yoon bi ñu xare Badar jullit ñi di ñetti téeméer rek ak fukk ak ñett dàq junni waa Quraysh rey ci ñoom ñu bari jàpp ci ñoom ñu bari def leen jaam ñooñu am naqar lool góor ña ak jigéen ñëpp ku ci nekk di xas ku ci nekk di fàttaliku sa baay bu ñu rey wala sa maam wala sa nijaay wala sa xarit jigéen ñi seen borom kër fu ñu toll di fàttaliku loolu def ko naqar bi nga xamee ne njëgg mi ñu daan def benn karawaan boo xam ne ay gëléem lañ daan sëf ay marchandise jëlee ko Syrie Cham di ko indi Makka muy marchandise mu ñuy jaay nga xam ne waa Quraysh dañoo amoon ñaari rihla waxtu sedd ak waxtu tàngaay ñuy jëndi marchandise moo xam ne képp koo xam ne jëloo nga ci Makka da ngay génne alal ñu jox ko ñi ñu tànn ñu amee seen i gànnaay dem jëndi marchandise moom a indil leen ñu di ko jaay xam ngeen Makka du ñu bay ci loolu lañ daan yëy
bii dañuy dem Yaman bii ñu dem Syrie ba ñu dikkee seen alal bi yëpp ñu ne buñ ko jaayee li nga xam ne mooy bénéfice bi bu ko kenn jëriñoo nañ ko waajale xare boo xam ne damay fayyu ji minu Muhammad def ci Badar waajal Uhud Abu Sufyaan mi nga xam ne moo doonoon njiit la gën cee acharné mooy jiite woon caravane bi nga xam ne moom la jullit ñi dogale woon nga xam ne nag jaay nañu seen njaay mi ba am bénéfice bu bare bari ñu jënd seen i gànnaay seen i fas seen i yóbbal fas yéene rek bii yoon jeexal jullit ñi tàkk ba kenn du ca def xam ngeen ni booba Abbas ibn Abdul Muttalib mi nga xam ne bàyyi la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom tuubagul woon waaye nag gannaaw Muhammad mbokkam la alayhi salaatu wa salaam bàyyi la ci moom mu daal di bind benn lettre ci sekkat pexe moo xam ne da nga mën a mucc ci ñoom nga xamee ne lettre bi ak seen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng ko ba noppi nëbb ko daal di ñun ñëw ci jullit ñi mu xamal leen ko daal di wuute ci xalaat ñu ne moomu mbooloo nag ak yooyu gànnaay ak boobu wàccaay kat mënuñu ko dékku Madina daal dëkk la boo xam ne ca jamono yooyu ay montagne ak wër ci wet bu nekk nañu toog ci biir dëkk bi bu ñu duggsee ñu xeex ak ñoom ci mbedd yi jigéen ñi di leen sànni xeer yi di leen xaañ duñ ñu mënal dara Madina benn bunt la am bu ñu mën a duggee ñu dajaloo fa ñii nga xam ne dañoo wuute woon Badar te tuyaaba juree jooju fa jóge ñu ñàkk ko naqari leen ñu ne déedéet lan gën dajeeg suñu noonu yi xeex ak ñoom ba mu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom xalaatam moo doon nañu toog xaar leen ci ba ñu dugg si ci dëkk bi nu mën leen ku ñëw Abdullah ibn Ubay ibn Salul nga xam ne naafiq yëpp moo doonoon seen kilifa gën cee dëng wane ne tuub na ba noppi di fexeel jullit ñi rek ak di feeñal seen i secret moom mu bokk ak yonent bi xalaat mais dal na yonent bi ñun de Madina gii bindee benn xare mosu koo dugg fekk nu fi te gañuwul waaye buñ masaan génn xare rek ñu gañeenu saxaaba yu mag yi yépp itam boobu xalaat la ñu amoon waaye xale yeeg ñi fekkewul woon Badar yi gën a bari daal ne déedéet nanu buñ déggee ñu ne daal ñoom jëm si nañ ci ñun nu làqu ci dëkk bi bañ a génn daañu xam ne ñun dañoo ragal te kon giiri arab yi daañu ñu yàpp te kon daañu am xemmee mu dal ci suñu kaw ñoo ñëpp doole ñu génn bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam duggee ci néegam sol mbubbu koŋam mooy mbubb lañ yooyu ñu xaree te ko laxasaayam sol baxanam weñam ak yi nga xam yëpp kuy xare moom la saxaaba yi ñoom ñi daal di amuk réccu ne daal forcé nañu yonentu yàlla bi daal ba def loo ko suñu xalaat nañ ko wax daal mu jekki mu ne leen ak yonent boo xasee ba jóg ba takku ba sol ay yërëm amatul sañ-sañu wa dellu gannaaw te dajewul ak noonam wala noonam daw dellu gannaaw léegi mu tànn nag sertkat yi arche yi nga xam ne ñooy sert mooy leen yëg leen ci kaw montagne bi mooy Uhud te kaw Yolostan la fas dafa ragal sert bu fas yi jëm ci ñun rek la ngay sert yu bari waaye li yàgg-yàgg bu leen jóge fi nga leen set bu ñu gañee ak bu ñu gañee na ngeen ñëm foofu rek ñoo ñu itam loolu nga def ci gañee daal di tàmbalee di jiiroo li yëfar yi amee ñooñu itam daal di bàyyi seen place ñi ci des ni leen yonente bi newoon na buñ fi jógee ñun waaye xare bi jeex na am ñenn ñu fa des ñoom di xeex ba ñu rey leen waaye ñooñu ñi daal ñu gën a bari daal di wëñu bi nga xam ne xaalis bu ñu wële jàmbaar bi nga xam ne booba tuddagul moom daal di gis loolu xam ne certificat yeneen teewoon a agsi te ñu fa des léegi bari ñu mu daal di jaay te gannaaw rek foofu nag la ñu wër ci nit ñi ndombo rey ba nga xam ne ñi ñu daal dajee nga xam ne dañuy def ay sàppe ay rang ñu jàppali ko kenn xam ne du sa morom gisatuñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ubay ibn Xalaf daal di xam ne rey na Muhammad jullit ñi gëm ne rey na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ci bari daal di fàq daw ba àgg Madina li ci des réeroo xamuñu Muhammad mu ngi dund wala dundatul kuréel bu néew def ci kanam Ali ibn Abi Talib Abubakar Omar Abu Dujaana
Sidra Talha Zubayr bis boobu la fekk dañoo gasoon kan moo xam ne yonent bëgg jullit ñi daan ci sallallahu alayhi wa sallam def ci daan ba Sidna Ali ak Talha ñoo jàpp ci loxoom génne ko ñu doon ko nag bu bëñ bi damm ba ñu suuf bi ñeenteelu bëñ bi damm ñu doon ko nag ba nga xam ne ni mu soloon jaaro yi màtt ci biir boppam ba nga xam ne ki ko doon seen bi bëñam dafa wadd alayhi salaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di yéeg ca kaw doj wa moom ñu néew ci jullit ñi ñi des Abu Sufyaan daal di xam ne gañe na nag gañe na xare bi waaye dégg nañu ne rey nañu Muhammad xamul dëgg la wala déet mu daal di jóg taxaw daal di ne sunu yàlla yi daan jaamu moo féete kaw seen yàlla jooju moo ko ëpp doole gàcce ga ngeen ñu taqaloon ca Badar raxas nañ ko ba mu set taqal nañ leen ko tey yéen a féete suuf fii na Omar na yéen ndax ma toll ko mu ne ko waaw Omar jóg daal ne comme fen nga yàlla féete kaw tey moo féete kaw ëllëg te mooy féete kaw ba faw te seen nit ci mbon rek lay mujjee bu leen naagu Abu Sufyaan xam ne baat Sidna Omar daal ne Omar ci xaq li ngay jaamu ndax Muhammad mu ngi dund mu ne sallallahu alayhi wa sallam ndax ma tontu ko mu ne ko waaw wax ko mu ne ko mu ngi dégg li ngay wax mu ne ko ah li nga wax de laa gën a gëm ci waxi mbay mu xam mbay mu xam waa ji saay saay la woon bi nga xamee ne dafa ne moom dafay rey yonente bi sallallahu fekk waxoon na ko ca Màkka su ko sama jaay si jiile moom laa lay reyee mu ne ko déedéet man maa lay rey bi nga xam ne Ubay ibn Xalaf jëm si la jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk kuréel bu néew ñoo xam ne ñoo nekk ci diggante moom moom ku mu njëkk a jot rek selat sa bopp mu wadd ba benn jigéen boo xam ne ndox la daan yenu di tànk di jox xarekat yi ñu agsee ci moom kooku dal di sànni ndax li mu defoon ndox ba ci jeeteen fekk rey na lu ba juróom-benn nit nee na dóor naa Ubay ñetti jeeti waaye noonu yàlla boobu fekk na ñetti mbubbi kon la sol mu bëtt rek jullit ñi ba àgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko jubee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di fab ne xerbat lance ci ki mu dendaloon rek ñu tàkk ko mu dal ci yàqu mbagg bi mu xotti ko mu dal tëdd ci kaw fas bi bi mu agsee morom ñi yëfëram ñi ne ko yaa na sax yow xosiku bii rek mu ni la wallahi moom bu ma tax li woon sax ma dee waxoon na ma dem naa ko ne moomay rey Allah gis ni kon sallallahu alayhi wa sallam njàmbaar mu googu ak fitam mu dal woowu noonu itam la àndoon ak sagoom ak teey day toll ci diggante boo xam ne saxaaba yëpp dañuy mer ba nga xam ne kenn ku ci nekk rek ñi la bàyyi woon nga def njaaxum mu ànd ak sagoom rek benn yow ñëw ci ko fayu bor tuddagul bor bi ak si rek ne ko yéen biir Banu Abdul Muttalib ñu mën a naxasaale bor ngeen ñu dëgër ngeen xanaa doomu fay sama bor bi yéen ñu doy waar ngeen dal di xaste Sidna Umar dal di mer dal ne Rasulullah sallallahu may ma ndigal ma rey ko mu ne ko déedéet li mu gën a aajowoo ci yow man ak yahud bi yëpp du loolu man nañ ma digal may fayin wu rafet moom digal ko muy fayu wu rafet wala ba tiku jànloog yahud bi ne ko yow sa bor bi ëllëg la du tey ngeen ne noonu ko kooku wax foñe ko di ko gësam di ko xas di xas mbokk yëpp di leen wax ñu naa saalkati bor ngeen mu ànd ak sagom rek te bor bi jotagul waaye teewul mu ànd ak sagom ba wan ko ne bor bi ëllëg laa ko war fay ëllëg la ñu waxante woon lu mel noonu bari lool muy séddale bis asaka yi muy séddale am benn naafeq yi xam ngeen ne mooy ñi nga xam ne dañoo wane ne jullit lañu te tuub gi àggul ci seen xol gëmuñu yàlla ñu jaxasoo jullit ñi nekk ñu nekk ay métit ci jullit ñi ndax dañuy def lu bon te yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ko saaba waxee ne nañu rey diw mi lim def rey war na ci mu ne leen waaw bu ma leen reyee ñu ne Muhammad da mu ngay saabaam yi gannaaw ñoom dañuy julli di woor man dañ maa yónni ci jullit ñi ci doomu aadama yi ma di leen woo jëme ci yàlla bañ wax la ilaha illallah muhammadu rasulullah jëfe ko buñ ko jëfee wax ko
wàccoon naa ñoom yàlla mooy moo leen di atte moo xam seen biir man ci kaw rek lañ ma atte loo naafeq yooyu nag nekk di jaxase jullit ñi waxtu wu nekk xam ngeen ne waa Madina di fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari ji yi fi nekkoon muy Laws ak Xasraj dañoo mosoon a nag juma di ko nekk daan xare léeg-léeg ñii gañe léeg-léeg ñii gañe bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ba jubale leen ñuy fàttaliku kenn ku ci nekk fàttaliku say maam fa mu xaree maami ñee ba tey ba xam ne buñ ko tuddee rek seytaane man leen ba ñu bëgg a dellu ca la woon ay yoon Abdullah ibn Ubay ibn Salul moomu di delloo si ay yooyu passé woon waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak sagoom rek ànd ak nooyam googu fexe ba caay googu ak ay woowu kooku di xamlu du sotti mukk noonu xam ne njàmbaaram bi noonu la mate woon kattanu yaramam mate ko sagom tos mate ko xam-xamam bi mate ko xam-xamam bi nga xam ne moom la ko suñu borom jox doy na ci moom ci boppam mosu la nangoo woote ne xamul lu dul li ko suñu borom xamal waaye bu doon li mu wax yëpp te ak seegul ba fii mu toll ak yi ñëwul te dara du ci mooy lu xam ne suñu borom xamal na ko xam-xam boo xam ne meneen ñu def xamu ko lépp loo gis mu xew ci jamono yii ba ci jamono yi ñëw waxoon na ko décriroon na mujj jamono ni muy mel ni nit ñi mel soppiku bu ñuy soppiku ba ci jullit ñi xew-xew yi am yàqu-yàqu yi nit ñi ñuy déggee ñuy wëlbati ko ñu leen seytaane di mëne ñu leen seen bànneex di mëne ñu leen bëgg matériel di mëne bañ leen ñorop bañ àgg ci mujj ba bari ñuy upp bunti tur gis nañu li ñu tuddee ay voyant mooy nit ñi nga xam ne benn ñuy ay astrologue di xool ci asamaan si planète yi di wax seen i jeexit ci kaw suuf nga xam ne bu ak teew yi naan nangam dana am ak ñi nga xam ne bu ñu seet ci biddiw yi suñu borom dafa def ci ñoom rapport bi nga xam ne seen roo am na ko ak seen jëmm may leen ñuy xam-xam boo xam ne dafa aju ci lu ak seegul ca war a ñëw loolu naka jëkk muy am ci jamono xam nga ne astrologue yooyu dañoo tëral xew-xew yu bari ci biddew yi ci asamaan bu ne biddew yu bari ne li ñuy wax kawkab ak li ñuy wax nañ maanaam li ñuy wax planète ak li ñuy wax astre yi ci des ñu tuddee ak nizaam shamsi maanaam système solaire biddew yi ci nekk yoon yi ñuy jaar ñi ñuy wërleeloo ñu daal di dem ba ñoom saxal ne am na jeexi yu muy jeexi ci kaw suuf diggante yoo xam ne li ñuy wax al wadu al falaki li nga xam ne noonu la astrologue yi di tëral di bind carte asamaan si ci jamono bu nekk ñu biddiw yi jaarante ci seeni yoon bu ñu bëggee seet dañuy tëral falak bu ci nekk biddiw bu ci nekk fa mu toll ak jeexit ja ba dal di say conclure ne nangam dana am dee bu bari dana am xare dana am xuloo bu bari dana am ak jubóodikoo jàmm dana am nawet bu baax dana am wala du am ak mu naqari dana am feebar dana bari wala du bari yooyu yëpp ñu ko wax ñenn ñi jëlewuñ ko ci biddew yi ci ni rapport seen roo ak seen yaram dane te du ñu jinne du ñu malaayka du ñu yonent ñooñu ay xeet lañu ñii dañuy fab nañ fexe ba soxlaal seen bopp occupé seen xel ci lenn benn ñuy xool ci bët wala ñuy xool ci seen loxo wala ñuy xool ci foofu gëléem wala ñuy xool ci yax wala bant bu ko defee insaniye gi nga xam ne moo motoon ci ñoom maanaam aadama gi maanaam doomu aadama gi dal di doye di ruuxaaniye gi ëpp ko doole ñu dal di am lu ubbiku ñuy gis ay kumpa di ko wax waxtaan nañu mbirum suqo almaar waxtaan nañu mbirum sapeex suñu itam ñu demee noonu
bari lool gis ko ci Europe gis ko ci Amérique bu ñu seetee ñi ci gën a fort li ñu waxoon lépp day am ay détails yu leen nëbbu yoo xam ne duñ ko nekk li ba mu leer nañ ñi nañ ndax seen xam-xam du ci ànd ndax ak duñu ci nubu woon ñu wax nubu woon yeneen bi sallallahu alayhi wasallam mën nga ko wax ba mu leer nañ ñi ba nga xam ne rek ba ko gisee rek xam ko waxtaan nañ ay biir jamono jigéen jooju nekk Amérique ay italien ak xool benn boule de cristal ñu seet li mu wax yëpp li ma téeméer ñu wax yu ñëwagul gis ñaar fukk rek nekk ci yu ñëwagul yi ci ñu dem ba li mu waxoon yëpp ñu gis lu ñu ñett rek am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax lenn loo xam ne lu dul rek am na ba dara des ci détails yi ni ñu koy waxee lépp man xam ne kon te lépp loolu kuy xool ci bant wala yax wala lenn lépp loolu kuy xool ci bidéo yi lépp loolu kuy gisaane wala dara suñu borom daf koy xamal li mu xam ci melo ñu ko mel mu di roxaane bi ëpp doole fuuf gismaane bi ba nga xam ne not na ko not gox de jamono yoo xam ne malaayika mi jege na ko mu daan ci am diisaayu gis boo xam ne moom ci boppam du bokk ak diisaayu liy wàcc ci moom du bokk ak diisaayu malaayika mi nga xam ne mooy wàcce liy wàcc ci moom ñu gis ne alayhi salaatu wasalaam waxtu woo xamee ne Jibril jege na ko te indi waxyu dana wuute bu Jibril ñëwee te indiwul waxyu waxyu mooy lan révélation mooy ay alquran yi wàcc waxtaan dana ko ci ay waxtaan yu bare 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 malaayika ni bu dee wàcc te indiwul alquran du am diisaayu bu toll ne diisaayu aaya yi lu tax aaya yi di diis day ànd ak secret ba nga xam ne nit ñi duñ ko xam nga gis ne xale bu tuuti dana jàng aaya bi ba mokkal ko di ko tari te du yëg dara nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bu aaya dee wàcc moom ci boppam bu ko jëndee ko dana jël ci melaw nit dikk ci melaw malaayika bu ko defee malaaka dëgg lay doon moo xam ne wax yi bi muy attan du malaayika yëpp a koy attan Jibril bi nga xam ne moom la ñu yónni rek mën na suñu borom def mu attan diisaayu wax yi ndax gis ngeen ne law anzalna haadha al-Qur'aan alaa jabalin lara'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah aaya bu wàccoon ci kaw montagne bi gën a dëgër nga gis montagne bi dal di commencé fet di toj ba tasaaroo ndax diisaayu aaya ji ndax secret bu fekkee ne wàccaale na secret ba Jibril li nga xam ne ci bopp moo amee aaya ji di ko indi te secret ba nekk ca mu di ko wàcce ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam buy ñëw du nuroo bu dee ñëw te indiwul aaya gis ngeen ne yonente yi malaayika yi bi ci nekk ak liggéey bi ñu ko sant malaayika yi nga xam ne bu nit ci jubee di wattandiku lu bon dañuy xaritoog moom inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu allaa taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna ndax nit ki nga xam ne dafa jub tey jaamu yàlla ruuxam day gën a sell di gën a sell ba nga xam ne bu fekkoon ne yow am nga basira ba jam nga ko ruuxam doo gis benn tomb bu ñuul wala tomb bu xonq wala boo xam ne li ci def daf koo gën a weex wala boo xam ne dafa jaune da ngay gis lépp maaka la waaye loolu daraja la yoo xam ne ñu néew a ca àgg aarifuuna billahi yi nga xam ne dañoo jege yàlla ba jege yàlla sax fokk lu néew nga gis ay tomb yu gën a sew yu gën a néew nekk ci xaale bi nga xam ne mooy wër ruux gi ndax ruux dañoo am kattanu jàppante ruuxu kii dund ak ruuxu ku dee ak ruuxu malaayika dañoo am xeetoo boo xam ne ay jàppante moo nekk seen diggante ruux yi nga xam ne dañoo sell suñu borom àggagul ci di yëpp nu muy jëflanteeg malaayika yi waaye malaayika yi dafa am ci ñoo xam ne ñi ngi liggéeyee aar ruux yi ci kaw suuf te gëm ak ñoo ci xam ne seen liggéey mooy dëgër leen ñii seen liggéey mooy dolli seen leer buñ nekkoon ruux yi noonu la ñu demee dañu xam ne dañuy jëriñante ndax jëriñante gi ñuy jëriñante mais ruux yi nga xam ne ñu nga nekk barsax mooy bërëb bi nga xam ne saa taxawagul àllaxira ñëwagul te génn nañ ci adduna maanaam faatu nañ ruux yooyu ñun seen bopp ni ñuy jëriñante ruux yooyu ni ñuy jëriñee ruux yi ñuy dund ruux yi ñenn ak ñuy dund ni ñuy jëriñee ruux yi ña ca barsax bu ci nekk wala ñu tegtal yu bir yoo xam ne jullit bi bu ko xamee dana am ay defin yu muy bàyyi ak defin yu muy def ak
diggante yu mu mën a gaaw a jëriñoo ak diggante yoo xam ne dana ca mën a loroo mu wattu ko dana ko xamal nan lay jëfe ci diggante yooyu ne bu ñu seetee ne boo jàngee risaala téere bi nga xam ne moo gën a jege te gis ñaan bu ñuy ñaan bu xaleel bu ndaw faatoo mu bokk ca ña yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam di yar di leen jàngal xam ne kon barsax daañu fa jàng te tey yu bari rek bi nga xam ne Ahmad ibn Mubarak nekk na ci diggante nelaw ak yow gis Cheikh Abdul Aziz Dabakh sëriñam fekk booba dafa bëggoon a bind ci baatu Limaam al-Ghazali boobu mu wax ne laysa fil inkaari abda'u mimma kaana mu ni baat bu yéeme boo xam ne ulama yi dañ cee wuute lu bari Ahmad ibn Mubarak gis Abdul Aziz Dabakh dikk ba agsi ci moom ne ko na nga def nànk na nga teey kii ngay bëgg bind ci moom muy Ghazali yi kat ci wàllu yu mag ya mag a mag la bokk xutbu la mu ngi yére yoo xam ne waxtu boo ko gisee xeeb sama bopp te Cheikh Abdul Aziz Dabakh ci xutbu xaw ñi nga xam ne ñooy amee jamono nee na bu gisee Ghazali ak yére yooyu rek dana xeeb boppam mu ni waaye Ghazali yu bari na lu may laaj ci xam-xam yi nga xam ne daf koy jëriñ ca barsax ngir gis ne kon waa barsax daañu jëriñu ci seen ruuxi borom daañu yokk xam-xam ndax xam-xam ni muy jëriñe fii ci adduna lay jëriñee ca barsax nga gis ne Limaam al-Ghazali kon mu ngi sàkku dolliku ci xam-xam ca barsax kon ruuxu ku fi jóge na muy jëriñee ruuxu ku fi jóge wax nañ ko léegi ci xale yi nga xam ne yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moo leen yar di leen di jàngal gis nañ ko ci diggante Limaam al-Ghazali ak Cheikh Abdul Aziz Dabakh ñu gis itam kon nag diggante ruuxu kuy dund ak keneen kuy dund ñu xam ne ruux ci boppam waxoon naa ne dafa am li ñuy tuddee haala li tubaab di wax xayo léeg-léeg wala fi dañu naan weeru dafa fénc muy rëddu ko wër noonu lekk sekkam ruux bu fekkente ne ku am basira dana gis ne nit ki xaala boobu dafa tiim boppam ci lay xàmmee roo gu set wecc ak bu set wecc roo ki texe ba ak texe mat ak roo ki texe bi ci couleur yi muy amee bu fekkente ne nag jëmm ji dafa gëm nit ku baax ki jóg di ko ziar xam nga ñu waxtaan nañ ko ay yoon roo yi dana tax daal jëriñante ci seeni borom ni ñu mën a jikkoo loolu moo tax roy ku baax am njëriñ niro gi ñu mën a jikkoo ruufu ki nga xam ne mooy nitu yàlla ki moo xam mu jóge fi wala mu ngi fi day xëcc ruufu ki mu niroo jikkoo ci di ko leeral ak di ko jëriñ ak di ko fóot di ko setal te xam nga ni doomu aadama bu fi jógee ba nga xam ne barsax itam jëmm ji ni mu amee woon wëllëre ak roo gi ci muy dund ci adduna bàmmeel bi ñu ko suul roo gi daf koy faral di nemmiku te daf koy fàttaliku te daf koy gees fu mu toll moo tax ñuy ziare bàmmeeli nit ku baax bu ñu ziare bàmmeeli nit ku baax benn mu nga fa wala nekku fa waaye roo gi dafa mel ne ki nga xam ne dafa denc alalam ju bari ci béréb di ko xalaat toujours xelam bi ta jóg noonu la roohu ku tedd ki di xalaate béréb bi nga xam ne ci lay denc jëmmam noonu xet ni ko jëmm ji nga xam ne fi ñu ko denc te jëmm ji la takkooloon ci adduna ba miinante ba fasante walëre noonu bu ñu dee waxtaane jëmm ji itam ak ni mu nekk woon ci adduna roo gi noonu lay meloon ba di ko yóotu di dikk moo tax ñu ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahmat waxtu bu ñuy waxtaane daañu baax ne yooyu ma dee yàlla day wàcce ndax ruu yu sell yooyu dañuy wàcc te dañuy fóot ruu yi ñi nga xam ne ñoo teew ruu yi nag ci seenu jëriñante nooxe ne ci nuróog jikko ak ci cofeel ak ci roy moo tax sëriñ bi mat sëriñ ki ko gën a roy ba ñu ne moom jikko lay gën a jëriñ ci bi mu nekkee barsax ak bu yemal xëyaane ci la am mu nga mooy jiitu itam ki koy roy ba ñu ne moom jikko ki ko sopp itam noonu cofeel buum la boo xam ne day boole ruu yi di leen xëcc ñu jege yoo bu fekkente ne ni mu waxee roobu ñi fi jóge ñaar ñi fi jóge ñi ñuy jëriñantee wax naa roobu ku fi jóge ni muy jëriñee ki fi teew Ahmadu Mubarak bi ma bëggee bind ci Ghazali te Ghazali di koo xam ne boo bindee ci moom lu bon suñu borom bon la ko moom mu jóge ca barsax ba mu nekk ñëw ci taalib boobu nga xam ne borom xam-xam la di ko wattandikuloo ngaañ ak ay yu nekk ci
wax bind ci nitu yàlla lu dul noonu kon boobu ku fi jóge dana jëriñ koo xam ne mu ngi fi kon dana ko jëriñ ci ziyaare bàmmeelam dana ko jëriñ itam ci waxtaane ko dana ko jëriñ ci sa xel nekk ci moom nga di ko xalaat yooyu yëpp dana ko jëriñ kon ruuxi ñaar ñi fi nekk moom ñaar ñi dund daanaka soxla ma la wax bis bu leen ñu gis ko doomu aadama buñ ne kenn mënu la jëriñ kenn dara wax ju yàqu la ak alluwa ju gàtt nit a koy jëriñ moo tax yàlla boole nit ñi indi leen ci àdduna nit ki bu juddoo ay nit ne moom ñoo koy far ñooy dëgg lu tam ñoo koy sang ñoo koy tudd ñoo koy yar ñoo koy jàngal ñoo koy xamal lislaam bu fi jógee ñoo koy sang ñoo koy jullee ñoo koy ñaanal nit bu fi jógee kon doomu aadama li nga xam ne suñu borom daf koy joxe mu jógee ci moom jëm ci doomu aadama yi dund ci àdduna ci loxo doomu aadama la koy jaarale ci loxo doomu aadama rek la koy jaarale kon doomu aadama bi lu mu xam ci nit la ko xamee bu dee da nga koo jàng ci téere bi nit a ko bindoon bu dee da ngaa toog ni di ko wax nit a koy wax bu dee itam da ngaa gént gis nit ki mu wax la te nit la kon nit dafa mën a jëriñ nit mën na jëriñ nit njëriñ bu doy waar xanaa njëriñ mu ngi ci fekk nit ku dul yonent nga jëriñ ko ba def ko muy yonent diggante Muusa ak Haaruna Muusa bi nga xamee ni mu ngi wax ak suñu borom tabaraka wa taala Haaruna nit simple la du woon yonent Muusa ne suñu borom Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kasiran wa nadkuraka kasiran innaka kunta bina basiran mu ne ko qad uutita su'laka ya Muusa may nañ la li nga laaj Haaruna nag di nekk yonent nit faggul beneen nit ak yonent foofu la njëriñ mën a yem kon bi ñu noppee ci ñeer wax yi di jëriñantee ci nelaw nekk ñu gis ne kon bu ñu dellu see ci roy noonu doon waxtaane jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay ramu la ramu bu njëkk bi mooy ashfaatul kubra moom dong lañ ko jagleel mooy bis bu doomu aadama yi taxawee ni garab yi taxawee juróom fukki junni ak xamsiina alfu sanatin nit ñi di xuus seen ñaq ñii seen ñaq ak seen ndigg ñii seen mbagg ñii seen baat ñii ñaq yi la xam leen waxtaan nañ ko ay yoon juróom fukki junni ak dafa yàgg ba kenn ku nekk ngéejoo na la suñu borom àtte boo demee safara sax nga dem fa ram moomu yonent bu nekk dem nañ ci yow ngir nga wax suñu borom ba mu àtte doomu aadama yi taxawaay bu metti kenn ñi mu faa dem ngir mer moo xam ne suñu borom mer na ko ci bis boobu ba mu des Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bis boobu moom dong moo am fitu moo am sañ-sañ ak mayu ak bëgg gi ko suñu borom bëgg ak tànn gi mu ko tànn def ko muy yërmande mbindeef yëpp ak shifaaul kubra wax ba àgg ci rasulullah ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dal di sujjóot ci kanamam suñu borom xamal ko ci diggante boobu xeeti sàbbaa yoo xam ne mësu koo xam moom ci boppam kooku ma la meneen bi def di ko xam suñu borom ne ko yëkkati sa bopp loo ñaan ñu may la ko loo jéggal ñu jéggal la booba lañ sooga nag atte jaam ñi jële leen ci tiis woowu la kooku mooy ashfaatul kubra jullit ak ñeefal ñëpp a ci yem kon moo tax mu ne innama ana rahmatul muhdaatu man duma lenn lu dul yërmande ji suñu moom wàcce ci kaw suuf si rahmatul muhdaatu ramum ñaareel bi moom yonent yëpp daañu ramu malaayika yëpp daañu ramu aqtaab yëpp abdaal yi aarifoona billahi sidiqoona yëpp daañu ramu wala mawla aamiloona yëpp daañu ramu ba ci ni ma ko waxee doom yu seen waajur gërëm sax daañu ramu doomu aadama dana ramu xaritam dana ramu sax ku ko mas a may ndox mu naan te moom du yonent du malaayika du siddiq mu ramu kooka doomu aadama dana ramu koo xam ne daf koo amee xaq yowmal xiyaam waaye ramu kooku ni muy demee moom it waxtaan nañ ko ba tàyyi nit ki day amee ay xaq indi jaamu yàlla bu bari borom xaq yi di fab seen xaq ba deseetul dara ci jaamu yàlla benn waaye taxaw di ko laaj xaqam amul lu mu ko fayee loolu yëpp lu ci nekk lu ñu mës a waxtaane ba tàyyi la waa ji ne suñu borom waxal kii dama fay waaye amel dama xaq de
mu ne ah neen moom di giseetul dara nee na waaw na may def nag na ngay def téenal xool asamaan mu téen gis kër yu gën a kéemaane ci àddina mu daal ni laaj waaw kër yi moom ban yonent rek moom wala ban malaayika mu ne ko déedéet ko am njëgam rek mu ne ko ah lii ana ko mën a am njëgam mu ne ko yow am nga njëgam mu ne ko man ñii mu ne ko waaw ana njëg bi mu ne ko nga baal sa mbokk mi mu baal ko mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen dem àjjana ak yu gën a bari suñu borom tabaraka wa taala yërmande yaatu na yërmande yaatu boo xam ne ci yërmande jim def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis boobu képp koo xam ne tudd nga la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te bokkaale woo yàlla ak dara yërmande da nga ca am ba benn wàllu dem na ba toll ci sikuraat ñu defal ko kasfu mu gis yomal xiyaam du mu ximmali ko mu ree ne yërmande suñu borom day yaatu la yaatu boo xam ne diw sax xaj na ci kooka kan la kooka dafa rayoon benn wàllu diw sax xaj na ci yërmande suñu borom bi loolu lépp ci yërmande yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yërmande ji suñu borom def ci moom ngir suñu borom yërmandeem ju bari ba jéggi dayo tabaraka wa taala yërmandeem lu ñu nëbb la ndax kon jaam ñi ñëpp daañu gaw Seydina Abu Isis Bistami daañu wax ne ni ñuy faral di waxe rek ne dafa am qabd ak bast am hayba ak uns am xaw ak raja muy ñetti maqaama doomu aadama bu fekkee ne dafay jaamu yàlla rek soriwul ci yàlla alxawf ak raja lay boole waru la yaakaar rek yërmande suñu borom rek ba naagu daf koy indi texee bi waru la notal ragal yàlla rek fàtte yërmande yàlla ji surtout waxtu woo xam ne mu ngi bëgg a faatu ndax suñu borom mu ngi tollu jaam bi fa mu ko teg rek fa mu ko féetale fa ko jaam bi jortoo rek te waa ji bu doy ba toll ci sukuraat bu gestoo ay ñaawtee fa ba lañ koy dekkale kon dafa war boole ragal ak yaakaar xam yërmande suñu borom bi ñu yaatoo xam suñu borom ñu bari sañ-sañ ak ñu mu amee kàttan te dara yéema ko te ameewul xol li doomu aadama amee xol xam ne dafa naan ñeebu la def lii suñu borom ñu naka dogal xew taw am ñu taal ay mbaram mu bax ba bokki lii daawu ko suñu borom ma dogal bu doon bu doon doomu aadama bu ko dina ndax daal di sa xolam ak ko kon nag bu ñu seetlee ko suñu borom amul xol de mën na ragal ko sooboon li nga ci mbind yëpp mu soob leen ci mbana boo xam ne moo gën a bax gën a tànk du mbana yi te dara dina raayee gannaaw aadama te ruu yi taxe ci loxo ndey joram def ko ci bi ci def loxo càmmoñ ñëpp ruu yi taxewul daal ne haulaay fi naar ñii safara laa leen jëlee sama yoon ñëw ci ñii àjjana laa leen jëlee sama yoon ñëw ci kon tabaraka wa taala ngeen koo xam yàlla daal moo yéemu ci moom xam ne dara mënu ko takk mënu ko féetal fenn lu dul ci màgg ak mat rek leneen loo ci boole yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñu leen di xalaat ci kéemaane yi mu wàcce waaye bu leen xalaat mukk ci jëmmam ndax mën ngeen koo jox dara jaam te boo ma xalaatalee melo jox ko melo boo xam ne melo wàññiku la dana doy waar ci yow dana la xañ yërmandeem kon suñu borom tabaraka wa taala dañu seet sañ-sañam kàttanam xikkamam li mu bind mu ñëwoon li nga xam ne li nga xamul xam ne boo judduwoon fépp ci gàllankoor xam-xam di sa jàng ba am junni at ci li feeñ rek ci àdduna doo jeexal mukk boo seetee biologiste yi li ñuy étudier liy dund xeet bi ni mu doon ba am ci solo solo ba am ci ñu waroo dañuy wax yoo xam ne fii du palaasam ñu wax ay atte ci xam-xam day leen bu ñu seetee daañu xam ne li ñu xam benn pepp sunguf la ci magasin boo xam ne dafa fees ak ay saako yu bëri ndax li ñu xam ren bu ñëwee ñu wecc ko kon dañu xam ne xam-xamu doomu aadama ci zahir ak maraaxil yi mu jaar état bi mu jaar yëpp ak fi mu dem bu ñu ko seetee mën a bés bu doon wax ak ña ca Makka wala ña ca Amérique mën a denc lu tooy du nëb mukk mën a
naaw ci jaww ji mën a xotti biiru nit dimbali ci rek delluwaat ko mu mel ne meloon wér mën a fexe ba mala duñ dund nekk ca Amérique beneen bi nekk ca Makka ñu jur doom te duñ gisante mën a yónni luy dem fii romb ak sani mbay ba màgg ñu koy defee dem ca reewa def yu bëri bari yooyu yëpp taxul ci liñ xamul dara bu mel ne ñu xam du dara ci liñ xamul du dara ci liñ xamul yooyu yëpp dafay gudd waaye ñu xam ne rek xam-xamu suñu borom tabaraka wa taala li mu def mënu ci ab peet lu néew wala yahituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal arda la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim dama dama daanaka moom xamul dara suñu borom bu ñu bindee dafa ko organisme mu sàkkal ko yuur doomu aadama njëkk a umpale lan mooy xel man nañ ne yuur ku gën a nangam yaa ëpp xel ku ne waaye xel mi ci boppam moo ko ñoom ñaari mbindeef la ñoo xam ne ba léegi doomu aadama xamul ci dara doomu aadama xamul luy ruux xamul luy xel yooyu bi sax bu ñu ko dee laaj ruux alquran ñu toll mooy xam nga ànd ruux fële moom mu dem la yi wax ci ñu ne illa qalilan ñu ngi lay laaj ruux ñu leen ruux tey mbirum suñu borom la li ngeen xam ci xam-xam mënu leen a xamal ruux ndax li leen jox ci xam-xam ñu néew a néew la bu ñu fekkee ruux yooyu ñu xam ne def tax waawaat dañoo amee nga xam dañoo amee ay appareils yu sophistiqué yoo xam ne dañuy gis ruux bi buy génn ci doomu aadama di mën a teewal ay yoo xam ne seen borom bañu deewee du yàgg di leen laaj ñu leen toll ci ñu leen suñu borom téye loolu suñu bopp dañoo gis ne ruux ñaari ruux la ñu tuddee al jismul asiri yi ak al aql wala al ruux al qudsi suñu yooyu bu ñu seetee ne ñooñu seen xam-xam yi li mu xóot ak appareil yi amee ak li ñuy seet yëpp suuf yooyu jiitu woon nañ leen ba li ñuy soog a gis ñu wax ko ba laaj bi am na junni at boo seetee ruux yooyu yi nga xam ne jullit nañu lu mu wax dañ koy dëgëralee li ma wax daal di nee na nangam Abdul Aziz Dabakh nee na nangam wala Ibnu Qayyim Jawziyya nee na nangam wala Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na nangam wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nangam wala Salman al-Farisi Imam Malik nee na nangam ñu al jismul asiri ñoom moom la ñu mën a gis waaye mënu ñoo gis ar-ruh al-qudsi ar-ruh al-qudsi ni mu demee ci ar-ruh al-xayawaan yi mi ngi demee nii ruh xayawaan yi boobu demee ci jëmm bi nga xam ne mooy dundal loolu di dundal nag moom ci boppam la koy dundal mooy li leen ëmb li ñu xamul mën nga koo xam te duñ ko xam ba saa taxaw nit ki nag bu fekkee ne moom ci boppam xamul luy xel du gis xelam mukk sax ruux yi ak seen appareil yu sophistiqué yëpp mënuñoo gis xel mënuñoo gis lu ak gis lu asir yi ci bakkax waaye mënuñoo gis ak waxal ko ci mukk kon ci ñaan yàlla yi lu doy waar la ah nit bu demee ba kon xam-xamam tax ko fakk ba mu weddi yàlla réer gi mooy réer gi mag léegi ki gëm ak ki gëm gëm dana aju ci nit ki milieu bi mu juddoo ñu ngi ci gis ni mu màggee ci ñoom liñ ko xamal léegi nit ki bu fekkee ne dafa juddoo ci réew mu mag moo xam ne xamuñu diine xamuñu yàlla dana jafe loolu moom mu jaar ci yoonu jub ki nga xam ne dafa juddoo ci dëkku lislaam ci biir kër diine mën na am chance gëm léegi ñu mën na tey bu dara réewee ñu ngi ko jeex mu ngi ci gën a am xel wala ci gën a far wala nga koy gis loolu fu mu aju ñu ci ne chance kon am na ci nit ki juddoo fi nga xam ne daal ku fi juddoo rek dëgg gëm yàlla ndax dañ ne nit ki bu juddoo xol bi dafa mel ne tamit benn tomb bu weex tomb bu ñuul tomb bu weex tomb bu ñuul ba mu daj fekkee ne teg nañ ko ci yoonu jub tomb bu ñuul ñi day effacé ba xol bi lépp weex ngëmul mat bu fekkee dañ koo sàggale bàyyi ko wala ñu réer ko wala ñu wan ko leneen du yoonu yàlla muy yoonu leneen yoonu xam-xam kese wala yoonu adduna kese wala yoonu dëng tomb yu weex yi di far yu ñuul yi di ko remplacé ba lépp ñuul mooy ñu tuddee ar-rawd kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun
kallaa innahum an rabbihim yawma idin la mahjuubuun mooy ruuy nga xam ne yow sam duñ gis mukk suñu borom alquran di wax naan wujuuhun yawma idin naaziratun ilaa rabbihaa naaziratun ay xarkanam yoo xam ne bu yowal xiyaamee xarkanam yu netax yu nekk ci xéewal yu nekk ci teraanga yu nekk ci jàmm lay doon ñuy xool seen borom tabaraka wa taala di ko tàkkam ci ko ak xarkanam yu lëndëm yu ñuul yoo xam ne suñu borom dafa doxale lëndëm ak réer ak jaaxle ak njàqale seen diggante moom loolu bu ñëwee leen baasiratul parce que ñu parle de faaxir nga ne kuñ toll rek xam nañ ne ñu ngi jëm ci musiba ñu ngi jëm ci ay borom xarkanam yi leer di leen jiiju bi àndee ci yoon wi suñu boobu doxale lu mel ne miir bu lëndëm seen diggante ñu gis xarkanam yi ñu texe ñi lumière bu foor bi ci génne ñu naan leen ay yéen sarax leen ñu xool ndax ñu niitu seen leen xarkanam yi يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل اليوم رأكم فالتبسوا نورا ñooñu gën leen a naqaral gën leen a ñaawal gën leen a foyal naan leen dellu leen adduna ngeen sàkku leen yow raakum faltamisu nuuran ñu ne dagam doomu aadama bi day toll ci feebar koo xam ne du mën a yëngal sax loxoom pour xelum ñi ko wër dal mënu la wër ba ci bëtam yi xool lenn mënu la jàpp lenn mënu kon ñu ko woo wuyu la xamul déggatu li nit ñuy wax ndegam boobu la mënatul dara ak ci bi mu dee ba ñu suul ko ba mu dekki ñu naan leen jël leen ca àdduna ngeen sàkku leer naan ko fonte ñu fi la dale fa la yem yow waraakum fa tamit mu nooram fa vraiment day leen bisuur lahu baatun fii rahmat wa maa min tawalli azab boobu nag ñu naan doon mu alam nakum maakum foofu gis na gis boo xam ne gaa yi daañu jaaxle ba naan leen ay waay ay dimbali leen ndax bokk na woon nekk yéen te àdduna ay fàttaliku leen ay mbokk la ñu war a bokkoon nekk àdduna de alam nakun maakum ñu ne tontu leen bale walakin fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amaani hattaa jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-gharuur fal yawma laa yu'khadhu minkum fidyatun wa laa min alladhiina kafaru ma'waakumu an-naar wa lakum bi'sal masiir ñoo bokkoon nekk àdduna waaye da ngeen a toppoon seen bànneex topp àdduna jéemu leen a jub dara jéemu leen a waxtaanee xaq yi jéemu leen a fàttaliku seen traay bàmmeel jéemu leen a fàttaliku dekki jéemu leen a dellu ci seen xel ne lu ngeen jëf lañ leen koy fay te da ngeen ko gis fàttaliku leen woon sax ne bis bu ngeen toll ci sukuraat mboolem li leen doon wax da ngeen ko gëm ndax da ngeen ci teg seen bët dootu leen am kumpa ba ngeen di génn àdduna dugg ba sax loolu yëpp mosu leen ci am soxla ba tey jii ñu demee nii ngeen dinañ laaj dina ñaan naan ñu xool leen ñu ndax ñu ñii di seen xar kanam yi ba ñu gis si ñu jox loolu mënatu la am فضرب بينهم بسور له باطنه فيه رحمة الله من قبل العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكن فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار tey day mënu leen a jox seen bopp ci alal wala ci lenn bu ngeen jëloon suuf si ba mu fees ak wunu sa xaalis ak jamaay bu tax ñu nangu ko rek fa ngeen jëm ma'waakum an-naar hiya mawlaakum wa bi'sal masiir fa ngeen jëm mooy safara rek te dara mën a jox seen diggante moom kon nit ki waxtu yi nga xamee ne loo xam ne mu ngi dana ko dikk mu nekk ci àdduna mën naa fàggu ak texe mais ci ñi koy not gëlëmal ko bànneex te bànneex bu si gën a moo xam ne dafay sóor nit ki ci yoon bu baax te ëllëg ci yoon tiis ak yoon naqar ak yoonu ñetti seytaane li muy bari doole bànneex kooku doole ci nit ndax bànneex dafa sax ci nit ki ànd ak moom mu la tax ko moom seytaane day wër di yàq seytaane daf lay xéen ci loo xam ne yow amoon nga kàttan wattandi ko ndax léeg-léeg dina sa bànneex dëgg bi la neex léeg-léeg daf lay wan nga ci sa bopp léeg-léeg daf lay xéen ci la tooñ nga fayu léeg-léeg daf lay xéen ci rey nit ki wala lor ko loolu daf lay xéen muy bànneex bu tuuraan boo xam ne bokkul ak bànneex bu nga xam ne ci la xawaa di xéen adduna di gën wàllam ci yow fu mu toll moom it di la wax jëme ci bopp ndax adduna
noonu suñu borom la ndax suñu borom bindee ba léegi mos koo xool te du ko xool mukk waaye lan mooy adduna day di suñu yëre yi ñuy sol suñu ñam yi ñuy lekk suñu warwaay yi ñuy war suñu dëkkuwaay yi ñuy dëkk waaye adduna mën a bi ci biir loolu lan mooy adduna kon mooy li nga xam ne bakkan bi rek moo la ci xiir ci mbir adduna nga dugg ci bi nga xam ne yaa ngi waxtaan wax nga farata ji wax li nga xam ne bakkan doomu aadama aaje wane ko la doomu aadama ci nafsoom li ci gën a bari mënu la nekk ci dëgg gi rek te du ci wax dara mënul nekk ci farlu gi góorgóorlu rek te du nopp léeg-léeg day sonn ci war a kaf wala mu waxtaan tuuti ngir noppalu li nga xam ne lépp loo xam ne doomu aadama dina ko jëfandikoo ni ko sey rëddee lam fam ko ca yemloo bu ko weesoo loola mooy adduna wa in aqabtum fa aqibu bis ma aqabtum bihi wala in sabartum la huwa xayru boo leen ci tooñee sañ nga fa yu ñu tooñee la tooñee waaye xatara ngi ci lu jafe la ndax nit ki bi bu la tooñee ba nga mer yàlla may la kàttan nga am possibilité mën a fayu ñaare ne booy fayu rek da nga def lu ëpp la nga defoon te bu ñu nattee lu la defoon fa mu toll ci li nga ko jëf fa mu yem loolu rek lañ lay baal moom nga xañ li ci des lépp nag ak jubal nga dañ la koy teg yemal xiyam kon fay ñu tolloon li nga tooñoon rek lu jafe la ndax seytaane ci boppam daf lay woo sa xol tàng bu sa xol tàngee sa deret di fuur di daw bu gaaw ànd ak tàngoor dugg ci sa xol tàng nga bëgg a faj li la naqari maandu nga wax ci yemale ko fa mu war a yem natt ko ci àndaale sharia dana jafe lool doomu aadama nag mooy yar boppam xam ngeen ne yar du xëy benn bis rek sotti waaye tuuti nan la yare boppam jubbanti ko ba mën a jaar ci yoon bi nga xam ne mooy la yusrifu wala yëkkatu wa kaana bayna dalika qawaaman doomu aadama bi ñaar yi dana ko dimbali muy fikru ak fikr tudd turu yàlla boo xam ne da nga koy teewlu ak dox boo xam ne bu waxtu wa jotee nga def ko bu weesoo nga fay ko toog ci sa bërëb di xalaat ëllëg di xalaat sa sukuraat di xalaat sa siraayu mbàmmeel di xalaat dekki ga taxawaayu bis ba di xalaat jéggi siraat di xalaat kër ga nga jëm di ko saxal bi nga koy saxal waxtu nekk day fóot saxal rek mu mel ne yow ma ànd tiim garab gis léeg-léeg rek nga si mu ñaw nga dóor mu am lu mu dagg boo dóoree rek am na mu dagg day mujj rek garab gi daanu lépp dagg naka noonu yow nga xam ne bis bu nekk doo ko rax doo jëlloo yaa ngi ci lu lay jëlloo si benn yaa ngi jàng alquran wala yaa ngi yër téere yi nga xam ne daf lay fàttali àllaaxira ak mbugal di la fàttali tiisu bàmmeel di la fàttali adduna ni mu ñàkk solo xamuloo tey nga fi jóge xamuloo ëllëg di toog di waxtaan ak say ñi nga xam ne daañu ko di fàttali ëllëg bañ a faral di waxtaan ñi nga xam ne ak xel ci adduna rek lañ lay dolli ak jëf ju ñaaw ak po di fréquenté milieu yi nga xam ne da nga fay dolli koo ñu waxoon tànk ne dañ ne ay dëgg cristal yi ne tam biru rahmatu waxtu wu ñuy waxtaanee gaa yi yàlla ñuy yërmande dañu wàcc ngay faral a dem ci béréb yi nga xam ne da nga ci dolli koo fekkente ne yaa ngi waxtandiku béréb yi ngay fàttee yàlla nga xam ne julli gën a jot sa xel bi nga dem gën ngay noor ci loolu ba julli gi wees nga ñëw di ko fay te waxtu wu nekk dafa am muxtaar am garu yi ndax doomu aadama daal toll diggante boo xam ne du moo bokkul ñu may ko li nga xam ne moo gën ci julli bu ko defee ca ngërëmal yàlla di ëpp ñu may ko bu weesoo diggante boo xam ne bu ca julli du wàññi dara te doolu fay daañu ko boole ci waxtu wi nga xam ne kon garu yi mooy tax nga muñ wacc ci muxtaar mu passé ba garu yi nga xam ne lépp lu ñu la sant génn ko nañ ci wayefu doomu aadama ak fàtteem ak ñàkk kàttanam ak tolluwaay yi muy tollu leen loolu lépp nag bu fekkee ne nit ki amul ci soxla fu ko neex dem lu ko neex lekk lu ko neex wax dañu kul marché ko taf al mislahu lekkal lu la neex da nga jëf lu la nga lekk boo lekkee lu xaraam rek ngay jëf
ba ba deret jooju di jóge ci yow boo lekkee lu am barke daf lay xiir ci jaamu yàlla rek ak fàttaliku yàlla ba nga muy reer ba ba deret jooju nekkoon ci jóg dañ ne kullu murxatin nabatat min al xaraam fa naaru awlaa bihi bépp suux bu sax ci doomu aadama te jóge ci lu xaraam safara rek mooy wàllam moo koy lekk safara koy lekkaat li nga lekk woon lu xaraam la ba mu jox la yaram ba am suux safara mooy nekk suux boobale nit ki nag comme ñu ko waxee ndimbalam mooy li nga wax rek lay dem ci béréb yi muy dolli koo lay def jëf yi muy dolli koo lay wax ak ñi muy dolli koo lay toog toogaay yoo xam ne dina ca dolli ko lay wattandiku li nga xam ne bu ko lekkee jëf loola lay wattandiku ki nga xam ne moom lay xaritoon dal di mujj mel ne moom mooy xaritoon ak ku la neex da ngay mujj mel ne moom bëggal lu la neex da ngay tàqali ko moom dundal lu la neex da ngay dee rek nga bàyyi xel ci yooyu yëpp nit ki bu yàggee dana jub dañu ne wala fii dañuy wax ne lu yàgg ci njaw di njaw loolu mooy boo nekk nit ñu baax mu ko sallallahu alayhi wa sallam waxee woon rek ñu bu ngeen nekkee si man bu ngeen ko saxoo da ngeen ñu yor malaayika yi nit dana dem ba gis malaayika yi nit dana dem ba joxante loxo malaayika yi ñu ngi aju ci sell bu ñu gis rek sell rek li ma waxoon ne ina la jël alhamdulilah sama saqaa boo seetlu la alimat malaayika yi dañuy xaritoo borom jikko yu rafet yi jub lu tax ñu xaritoo noonu li ma waxoon ne xeetoo bi nga xam ne ruuxam set gi mu set xeetoo ne ko ruuxi malaayika yi li ma waxoon ne xeetoo day indi xëccante kon malaayika yi nga xam ne dañoo nekk ci service doomu aadama dox seen diggante ak seytaane yi leen war a mën a fàdd ci xeteelu bët malaayika yooyu ñu ngi jaamu yàlla ci nit ñi nga xam ne ñoom suñu borom sant ñu aar leen malaayika yi nga xam ne dañuy seet képp ku jub ñu ngi la dolli di yokk sa leer di fët taw la nga xam ne loolu mooy seen liggéey ñu ngi leneen waaw malaayika yi nga xam ne itam alak rek la ñuy liggéeyee ak sànq malaayika yi nga xam ne ñooy bind lu mën di nit ki def ak yi nga xam ne ñooy bind lu baax yi nit ki def kon jëpp jëf ji mu doon ndax doomu aadama bu yëkkati mukk loxoom wala mu tëral ko lu dul bindal nañ ko kër ca àjjana bindal ko kër ca safara bu fekkee ne am ñu dem texe la ñu far pour kër yi woon ca safara ubbil ko kër yi woon ca àjjana bu fekkee ne am ñu dem texe di la xarkaat ji maanaam mouvement yëpp yëpp ci àdduna day yokk mbugalam yomal saam ndax kër yi ñu ko doon bindal ci ca safara te mu mujj ak texe ji yëpp wërsëga ma dana ko xeex bu seetee nag àjjana ak safara bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalam aaya bi mu wàccee waxtaan nañu ko ay yoon yëpp dama dem wax ko jot sax ak am waxtu man defe naa ne léegi mën noo dem ci laaj yi wala waaw bu fekkee ne am ngeen laaj yu am solo am na laaj yoo xam ne moom daanaka soxla wu daal ci dalaay waaw aywa maanaam li ma la bëggoon laaj nag sell bi mooy sa TGP yi da nga ci waxoon laaj yi nga xam ne day jàmm mooy yàlla dem ay dem. ah dama bëggoon a laaj sell bi rek ci TGP bi daf cee waxoon benn jaamu yàlla boo xam ne bii dafa wax ne mooy yàlla dem àjjana jaamu yàlla dem sawara moo ko gënal. desul mu amul luñ ci rëcc ñu doon ko ñaan mu leeralal ñu. waaw loolu ci TGP bi fii Babacar Diagne sax laajaat na ma ne ah loolu gën a ko laajaat mu ne dafa wax ne moom day mooy yàlla te ñëw bu ko àjjana sax bañ mooy yàlla te ñëw bu ko safara bu gënal xam ngeen safara ñu mel de tàng la bu ñu nee saxaar sa ca safara la ñu indi àddina muy suñ safara si da nga daal di seet rek ne safara boo xoolee tàng ngeen seetlu ba nga xam ne suñu moom la ñuy da ngeen gis safara bi mu jël vert bu demee nag ba ñuul da nga yu foot ca la dem da nga yu foot ca la dem loolu yëpp moom ñu daal ko du xaj kon bu jëmm yoo xam ne day dund mu ne am na loo xam ne boole ko ak dem safara moo ko gënal boole ko ak dem àjjana xam nga àjjana ñaar àjjana moom kenn mënu ko misaal bu ñu koy wax àjjana ñoom yi ñu leen wax naan am na àjjana di ko tuddee
tur yi nga xam ne moom la ñu tuddee ñoom yi ci àdduna bokkuñ lu dul tur yi ñu ko Abdoulaye ibn Abbas radiyallahu anhu waxee bokkuñ lu dul tur yi àjjana teraanga yi ca nekk ndaw ba ca nekk xéer ba ca nekk xel mënu koo xiyaat bànneex ba ca nekk xel mënu koo xiyaat ndax àjjana nit ki day dem ba jëmmam ci boppam rek di bànneex boo xam ne bànneex jëmmam bi rek dina ko bànneex bu kenn mënu xiyaat nga xam ne kon kenn mënu la àjjana mu jeex moom mu ne ñàkk mooy yàlla te dem safara nga bëggal mooy yàlla te dem àjjana xam nga ni kooku ne bañ na mooy yàlla lool yéen ci Abu Bistaan yi waxoon na ne safara wa ca yomal xiyaam bu ma gisoon tiit ba fay bu gisoon Abu Bistaan yi safara woo fay lu tax yàlla ji nekk ci moom suñu borom moo fooraay boo xam ne dara mënu ko dékku te tuuti yàlla moo xaj ci jaamam tuuti yàlla bu ñu yëg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis na suñu borom tabaraka wa taala ci basiraam gisu xolam ci këm ni dara jaam toll te la mu àttan la ko suñu borom won waaye yàlla ci boppam dara mënu ko dékku kon tuuti yàlla moo xaj ci jaamam ni ko maam Cheikh daan waxee jaam nag dana jaamu suñu borom ba nga xam ne àgg na ci fanaa ba jeex takk gisatul déggatul xamatul yëgatul lu dul yàlla daan misaal ne ki nga xam ne nee ko safara am na safara mu ci àdduna wan ko ne safara day tàkk day jaune wala mu xonq wan ko ne day lakk dara loola day nekk dóom wan ko ne lu tàng la te lu leer la bu gisatul lu mu lekk day dee lu mu amati day fay ba mu xam ne safara yépp waaye mu ko gis kooku mooy aalim bi rek ki ñu wax meloy suñu borom ci ni ko mën a waxee rek ki nga xam ne dikk na ba jàkkaarloog safara si ba mu xëy ko waaye kooku la ci yem kooku moo gën a xam safara ki nga xam ne wax nañ ko melo yi ba mu xam ko waaye ki ñu sànni ci safara yi ba mu nuur ci safara féete ko wet bu nekk kaw ak suuf ak ndey yor càmmoñ kanam ak gannaaw mu yëpp tàllaayu safara yi ba xam ba yëgatul dara moo gën a xam safara ñaar yooyu yëpp naka noonu nag ki nga xam ne dem na ci suñu borom ba demee noonu li ñuy wax fana bu jógee ci fanaaw nag ak ci baqaaw ñaar baqaaw bi zaat ak al baqaaw bi sifaat yi mu ngi leen ko misaal yéen xëy na ngeen ko mën a xam mukk ci bu ngeen jàng ak bi ci wala seen xam-xamu tasawuf la bu xool jëmm ji bu àggee foofu fu mu nekk suñu borom rek lay yëg bu duggoon ci safara bi jooju tàng waaye benn pepp garab ci mooy day alak jëmm jooju ndax bu moyee yàlla rek mooy gën lu mu tuuti da mu mel ne borom góor bi gën a metti ñu fab seen xapaat ko ci kaw góom ba wala jël bu demoon ci safara yi du yëg sax ci safara bi dara yàlla rek lay yëg waaye bu demoon àjjana tam mooy yàlla mooy gi rek li yëpp mu dox digganteem ak boromam doonte tomb la boo xam ne dana ko metti ba nga xam ne metti bi boo xam ne dara melul ne moom bu ñu nee al mu'minu haqqan ak gëm yàlla dëgg buy jéggi siraat safara wi daf naan ko juz yàlla ñu fa ina ñoo ci kër yëg sa lahabi yow aji gëm yàlla ji gaawal man siraat bëgg naa nga gaaw ndax sa leeri xar kanam yi day fay sama safara wi kon yàlla dara mënu koo dékku safara mënu koo dékku lenn mënu koo dékku kon jëmm ji fees benn ak yàlla safara ñu ne watalu tàll ci moom lii safara ci moom mooy gi benn tomb mooy bi gën a tuuti mooy safara ci moom moo gën a metti safara kon ci misaal bu ñu la waxee loolu dana am lu leer ci yow ci tuuti bu ñu la waxee ne la jëmm nee na mooy yàlla te dem àjjana bañ mooy yàlla dem farat ko la dugal nga xam ne waaw waaw kon nag asalaamaaleykum ay bu wax bu amee sa kër day jiw ñu xool ne aay alquran yi wax ñu ànd sa kër nga laaj ko aay yi wax ñu ñu ànd sa kër wala sa kër ñu wax bu ngeen affaire bi dañuy léegi man wax sa kër day wax malaayika ci boppam nit ko def mën ñu gis malaayika malaayika mi ngi wax ci rek dana nekk ci moom mbugal mu doy waar gis gi mu koy gis rek ni muy rek loo dana def ne dara gën ko noonu ci àdduna bi nga xamee ne yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dafa laaj suñu borom na mu ne ko malaayika moom dañuy wàccee woo yonent Yàlla Muusaa naka noonu ñu sumbali ko dafa wane ne
suñu borom bu bindu woon benn mbugal lu dul aji dee bi malaayika mbugal bi malaayika mii rocci ru bi ni mu mel ni muy téye moom mu di ko gis boobu rek benn mbugal sëkk kooku mooy malaayika mi nga xam ne malaayika mbugal la ñu ñëw ngir mbugal malaayika mi ñëw ngir yërmande kese waaye ci ku muy ñëw du ci nit ku ordinaire waxoon naa ne yonent ci zahir ci kaw ñëwee naan mbindee fi ci lépp waaye wute naa ñoom ci lépp ci biir danga dee nga xam ne aaya ji wàcc ànd ak secret ak aaya ji ñu bind nga di ko jàng nga gis xale bu tuuti moo kan alquran di ko tare te bopp du ko metti te ñu ne law anzalna hada alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah xam ne aaya alquran yi bu ñu ko wàccewoon ci kaw montagne bi gën a dëgër day mokk ndax bii saa yi secret bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak li ko suñu borom may ci kattanu nubuwa yëpp bu aaya bi dee wàcc bu fekkee ne mu ngi ci kaw gëléem bi moom ci boppam gëléem bi dootu ko àttan day gaaw dal di yës bu yësu rek tànk yi dem moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jëpp aaya ji bu tegoon poojam ci kaw pooju keneen bu ko wàcciwul bu aaya ji wàccee pooj kooku dem bi nga xamee ne yonent bi tàmbale ko bëgg na am kattan ba mën a gën a dékku aaya bi ci mu dundam saar yi ñu naan suuru tawbati lépp bu muy wàcc mi ngi wàcc ci kaw gëléem googu naa xam bu ñu wax xaswa bu tudda xaswa te nit ñi yëguñu sax ne bokk na bu mu daan wax naan sàng leen bu ko malaayika yi jógee bu fekkee ne aaya bi wàcc na ba noppi bu jógee lu bis bi sedd day ñaq ba ñaq yi di wax di topp li ko waral mooy secret moom nga xam ne mooy diisaayu aaya ji ba tax alquran ne ko inna sanulqi alayka qawlan saqilan suñu borom ni yonent bi maa ngi wàcce ci yow wax ju diis bu ko xale dee wax te du ko yëg sax nga xam ne de secret ba rocc nañ ko ngir yërëm jaam yi ngir ñu mën a jàng alquran ba mokkal ko ba kenn ku ci nekk ci kam sa teew ak sa setaayu xol ak sa jege yàlla nga am ci tuyaaba lu tolloog sa maqama ak sa yéene ak sa jëf ak sa coono sallallahu alayhi wa sallam dong moo attal alquran inna sanulqi alayka qawlan saqilan alquran ba muy wàcc ànd ak secret ba jibril attal loo nañ ko mu dikkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam attal loo nañ ko waaye ba tey ak secret bi li muy diis li mu ci jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ci jibril attal yépp alquran dafa ne wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah yàlla rek xam ta'wil alquran kañ la ta'wil bi kañ lañ koy feeñal yawmal qiyaam te bu boobaa du jëriñ kenn dara wax naa ne bar sax nit roo mën na faa jëriñ ci yeneen i roo ak it jëf ju mu jëfoon ci àdduna loola di wéy nit ñi di ci jëriñoo ba tey roo bu jëf ji di ko fekk si waxoon naa leen ne jëf ji ne dafa am roo bi ci boppam moo compté moom la ñuy peese yawmal qiyaam waxoon naa leen ay yoon ne leen jëmm ak roo wala wi waaye roo bu jëf ji lañ ko sarxeel roo boobu mooy taxawaayu juróom bu ko defee nit bi nga xam ne jëmm bi daana ko yëpp ci nëmm ko wala nëmm attaay wala nëmm kafe wala nëmm dara nit boobu mu ko doon yëpp ndax nit ci roo bi dana génn ci moom roo bi du xamagum ne génn na adduna du xamagum ne génn na ci jëmm bi ndax jafe yu bari nga xam ne jëmm bi bàyyee ko ci roo bi ba mu toog ak diine soo ko xam ne moom ni kat doole sa moom ñëw génn na ci jëmm bi bu ko defee muy fàttali ko nag dana fàttali ko toujours li nga xam ne moom la daan jëfe yi ñu daan aadoo yi ñu daan bëgg yi ñu daan jëfandikoo ba ci béréb yi nga xam ne daan fa nekk xam nga dafa indi ñu wax ne béréb bu nit jaamu yàlla béréb boobu béréb yi moom rek daañu ko ñëwoo ndax béréb boobu day sàbbaate nga seede ñu ko leen génn ñu ko jëf ba yemal ci am te béréb boobu ni ñu seede jëmm bi ci jëf bi ñu jëfoon seede yemal ci am la koy seede mu seede yëpp dañ koy seede ñu ñu seede roobu jëf jëf ndax gis moom amul jëmm ji ñu gis dañ ko seede waaye baaxaay la roo dafa am roo kon bu ñu waxee ne alquran ni ma waxee woon ne alquran xam nga dafa am mulk ak malakut ak jabarut jëfi jaam ñi mulk la ci aalamu mulk la bokk jëfi yonent yi ak malaayika yi ci aalamu jabarut la bokk ci aalamu malakut la bokk alquran jabarut yi la ci aalamu jabarut la bokk moo tax mu gëste waa kenn koo xam ne boo ñëwee day ko jamono
li nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci li Muhammad tudd Ahmad ci li Muhammad tudd Ahmad ci kaw Muhammad mu ngi fekk yoo xam ne dañoo bari ak santam dañoo sant yëppam gisam yëpp da ko ay fekk ñu bëtam li ci nekk di ci wax yoo xam ne balaa ci assemblée ñu sant ko ci ñu sant ko ci fekk ndax moo xam ne li nga xam ne moo ci am ñu boole ko dara Muhammad bu nekk Muhammad nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk li nga am ci maqaame dañ koo dolli ci moom mu nekk nag Ahmad Ahmad nag di nga xam ne maqaam Ahmad la yar ñu fekk ko la ko seen dikkal ak la ko seen xam diggante ak boromam bu ñu yore bu ñu la amee ba kenn ko am kon ñoom dafa boole ñun ak malako ak jabar yi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu akkali alquran jibril la la jógee malako la jógee malako pour que malako la jógee lépp ci bëgg ci tax ñu ko xam ci la ñu ak bi ñu am ak ina ay ci taw yu bare ko nekk ko am ñu dem ba taxale Isra ak Mi'raj Isra ñu ne ñu Madina ba kër day tay ñu taxale ngay ne Isra Mi'raj bi ñu yëg ba xal ko kër ñu dem ba ñu ci ko ñu jël ya ya ñu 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 daal ñu ci ko jëfee foofu ñu ko ci diggante dañu dañu yaa ñu jëmale di leen jël am na ñu ko ci la ñu wax dañu ne kon Israël bi maanaam ñu ñu ci do ko dañu di jëmale waaye ñu xaar bi ay wax la ko dañu ñu ko léegi bi sama la ñu xam ne Israël ak ñu ay ak sama am ak lan la jël am wax na ko ñu ngi tuubi kon ko wax da ko loolu da nga dem na asal ñu waaw waaw ñu waaw ñu ko ci taxaw ni ñu ko tax man ñu ko ci rek ko ko ci def ci do mais loolu la ñu ñu ko sama asal ñu ko ci ñu ñu asal ñu ko do bu bu loolu da nga na ñu da nga da ñu ñu bu ko ko ñu ñu ko xam ko rek ñu ko do waaye dañu ñëw rek waaye dañu ñëw jëmmal ñoo dem dañ ko mën a dañuy ay ci wax boo xam ne ci ci ñu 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 xam ko dañu xam sax na ko rek fekk ñu waaye ñu
malaka ak mulk borom tabaraka wa taala ba nga xam ne bind bi dara moo ñu bindee lépp la jàng bind bi lépp ak li ci nekk ñu lépp teeral na ci kanam maanaam pour nga nekk ci dara daal nekk ci jërëjëf amul jërëjëf li ñu wax ne yàlla di tëb dañ naan tëb sa nekk yàlla loolu bi nga xam ne moom pour ñu nekk di toppee ba ñu ne pour bi war a am te ci ay décision ndax loolu ci mulk aalamu mulk la nekk mu tudd aalamu mulk ci tàmbali ak màgg ak mulk ak tàmbali wàññite ak jeex ba mu ne ci ba doomu aadama amoon ci baatu nekk ci biir leen di màgg ci biir leen ba mu juddu di juddoo di màgg ndànk di màgg dafa màggal leen moo tàmbali màggat di màggat loolu te ci kun fekk na kat benn baat booba naka dem kon ci ci yàlla ñëw la def ci ci ay étape maanaam ay tolluwaay li doomu aadama di nekk ci biir leen jóge ci étape boobu def ci lii jóge ci nekk ci di jàng dox lii ba am ñaari at jóge ci nekk xale ba nekk mag ba màggat ba dee te lépp te kun la ba mu ñëw ci nekk sa yoon waaye lépp ñu jaadul mooy doomu aadama di wax naan suñu borom ku ne seetaan la suñu borom du seetaan la seetaan mooy ko xaw nga xool rek sa yoon ñëw ci ba mu jeex la leen benn lay nekk ni wala mu neex la wala mu naqari la rek kooku mooy seetaan kii seetaan tey dafa fekk muy seetaan waaye nga xam ne moo ko bind doxale ko loolu seetaan la doomu aadama dafa bëgg a xam jikkoom jox yàlla naka itam mu jiital taxaw mu sax ci kanamam màgg ci kanamam teekoo ci kanamam mel ci kanamam weer ci kanamam moo dagg yóbbu yàlla def na ñu la def bu ñu demee mooy mooy ci borom boo demee ci borom sàkk ne léegi ñu junni adduna yoo xam ne xëy na lu gaaw la ko def ak ñu jël ñu yoo xam ne ak boo xam ne ci saa si lay sotti comme ñu ko firee waaye ci adduna bi ñu ko doxale mooy yàgg ak nit ak digal ñu ci nekk rek am na ci tam yoo xam ne ñu ngi ciy dugg di ko tàmbalee te àll ñu ko dugal doo ànd ndax du leen ko dégg dafa di ko tàmbalee di ci jeex li nga xam ne rek ci yàlla ak kun ñu ko ne nit ci bu ne kun mu nekk ak ba ma muy màgg ba nekk ba muy gis ba muy màgg ba muy nekk kon itam maanaam état bi ñuy jaar da ngay nit ki loolu nga xëy loolu nga xëy ci sabat ay yàlla loolu nga xëy ci ay yàlla lan la ñaareelu laaj bi bëri na woon ñu ci alhamdulilah moo ko wax waxaat ko ba léegi ñu ko waxee أعطيتني الجنة أعطيتني الجنة بين كلمي والبين كلمي هذه تقول سؤال وقت كلمي جمع من الجمع بلا لا waaw jëmm ji muy jàng yàlla wala muy liggéey wala muy fexe mu doon amul lu ma tax a jóg moom ci Ahmad Bamba te mu ngi amul lu ko tax a jóg loo xam ne loolu la doon sàpp mu ñëw dañu woon boromam bëri dalil allahu ala muhammadin wa qaala min muhammadin bi sabab من دلني الله على خير وراء وقال من خير وراء به الوراء من دلني الله على الله بلا تغير العلوم تقبله من دلني الله على محمد وقال من محمد بسبب ثم بس ما تكتل محمد يوم ما بكي الله محمد في درجة ما في الحقيقة المحمدية محمد من لا وحده kila ko yalla ni ñu donne ñu donne yalla ci ko donne ko mo lepp dara ci ben wala ñu Isa ñu wala Musa ñu wala Ismaïl ñu wala Ibrahim ñu ñu ko asale ci mo ci Ibrahim wala ko Musa wala ko Isa wala yoy fekk na ñoo ñu donne ci yalla ci hal al hadratu muhammadiyya yo dañ ko donne ci mom di wati ka motax ñu asale ci mom nga ñu ko lolal motax waye bu ta ñu ko xam dafa nek ci diine dafa nek ci diine Muhammad sallallahu alaihi wasallam kon bu ñu naan dalal Allah ala Muhammad wa qala Muhammad sallallahu Muhammad ci boppam maanaam xadara boobu ñun ilmu dunya bi ci àdduna ñun seen yërmande kuy sàkk ci loolu ngay sàkkoo kuy àgg ci loolu ngay àgg Ahmad la moom bëgg ci
xam nga ban la ñu waaw ala Muhammad wa qaala Muhammad bi sallallahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne moom la yonent yi di doon mën na ko joxal ci yëpp ak daal yi ak saab yi aw saab yi arifoone yi sujjatoone yi moom ci boppam moo la yombat ba ci yàlla ci xadara ak xadara ci Muhammad yi wa qaala Muhammad bi sallallahu ñu doon ñu dal nañu Allah ala xayril wara wa qaala ni xayril wara ngir wara nga dafa ne dafa répété li mu waxoon la mu waxoon ni ne suñu borom dafa maa yonent bi sallallahu alayhi dafa ko tegtal mu wamatee ba àggal ci yàlla nga xam ne buñu ala Muhammad ak buñu xayril wara jàpp ne benn la ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xayril wara waaye xadaraat yi ñoo weesu ñoom ñu Muhammad mooy suñu sant ci asamaan yi ak ci suuf yi Sëriñ Tuuba di ko roy di ko sant di ko woy ba am ay axlaaqul Muhammad yi waxaale yéen Muhammad bin sallam Muhammad ñu ko ci yàlla ci yàlla ñu koy tabaraka wa taala ñu la wax ne xeetoo jikko ak ñëw ko day boole nga di ci xam bi tax mu jëfandikoo ko Muhammad yi dañ cee ne xayr waa bu nga xam ne dañu ba àgg ci xadam bi ko ba am ay xeet ba am ñu ci osma xayr waa ci gën ñëpp la mën la jëfandikoo foofu ndax booba lépp ngi ci loxoom mu xayr mu gën ñu def yëpp loolu li ci def dal la ñu la alallah bi la tahar ñu amul tam mo la ñu jox ci ngam dëgg yàlla ci boppam moo leen tekkal yàlla moom état bi ci rek la ko fay jëlee ak la ko yóbbu tey di ko Muhammad di jëlee ci yóbbu ak di ko xëy waa li xam da koy ñëw sallallahu alayhi wasallam di ko jëlee ci yóbbu ak li xam ne suñu borom moo koy taxale ci indi ko bi mu ne dal la ñu allah alallah bi la tahar wa umul taqabbala ñoo xamul ne que wax dañu kalamu mu awwali ñu ne aqwaalu fitwa wala ci sëri ci ñu wax dañ koy taxal sër bi ko lor ni ndax ci ñu wax dafa xool koo xam ne keneen ku nekk ci yéen di ko xam li ma wax dama la ko wax rek ci safeet waaye ci Ahmad Bamba radiyallahu taala ni moo xam baat bi la dëgg dëgg am dafa bi moo leen ko sama seen rek المرء مع من أحب يونس بي صلى الله عليه وسلم moo ko waxoon benn sàmm moo ñëw ne ko waaw yow yonent yàlla bi kañ nga saa di taxaw mu ne ko yow loo xaroo saa dañ ko laaj mu ne ko man ngay xaroo ne ko julli bi bari wala koor bi bari wala aj bi bari wala asaka bi bari wala sarat bi bari waaye nag bëgg naa yàlla ak yàlla itam mu ne ko almar ma man ahabba loolu ko saxaaba yi dëkk lañ mën moo xam ne dëkk ñu koy dégg ñu ko ne almar ma man ahabba kon sam ci maanaam waa ji moo koy bëgg ñoo ànd saxaaba yi bëgg lool ndax am yaakaar ñu kon almar ma man ahabba misaaloon roo ñetti yi xeetoo ak roo yu bëggante ak yéen sëriñee ak yéen yénente taalibe sëriñ am ay sat am ay kërgi am lu ñu topp gën bi gën ko mën ñoo sëriñ mën ngeen ji nag bëgg ji nag bëgg ji nag ngën ji nag ngën ji yóbbaale nga yëpp ndax dëgg ngay dëgg ci topp ko ngën la koy tax mooy tax nga am ko loolu topp ndigalam bàyyi lépp li mu la tere def lépp li mu la digal wax li mu la digal li mu la tere mooy li yàlla digal ak li la yàlla tere ndigal nag dafa am ñaar al idnul am ak al idnul xaas al idnul am mooy ci borom digle lépp ñu ko ci alxuraan wala ci xadis nga xam ne lépp lañ digal am na siyaaba bi bari siyaaba bi ñu baree ni sellalu nit ki ay idnul xaas
ci liggéey ba am ngërëmal yàlla ñu jox la beneen ndigal ci kaw ndigal loolu ci biir kooku moom yàlla la parce que ci mahabbat nga dëgg ci sopp bi koy sopp ak sopp ndigalam te doo di lekk dara ba defoon ci sa kanam loo xam ne lii lu dëngale ci sa xalaat it yow dañ ko jigéen wala nga xaw ma lu tax wala nga def may na sopp loolu mooy tax buum bi di dëgg mukk dafa am benn seex boo xam ne yooyu dañu nekk ñu ne benn bis dafa doon ci njàngale rek xam nga ñoom aarifee nañu dañuy jël jël maanaam leçon ci situation bu nekk wala ñu créé situation ànd ak ñeenti dongoom ñu dox ba ak ci géej gi mu ne leen di ci kenn mën a tëri di ci kenn ragal dara di ci kenn bëgg dara da ngeen jàppale ci man rek ñu jàppale ci moom danaa leen jàllale du géej gi yéen woon arrêté danaa leen jàllale di leen jàppee waaye nag jàpp bi ñaar la jàpp biir ak jàpp biti day di dana rek ci ndox mi dañu génnee yëpp loolu la gis jigéen kenn sax mu dal di fab loxoom juróom ci géej gi waaye juróom da loxoom ci géej gépp génne ko laaj bi waa ji ne ko di nekk nga de wax ma li nga xalaat ci sa xol mu ne ko man ni dama ne seen bu ne yàlla may waaye yëg na boppam li mu waxee daal mu ne ko loolee tax nga laaj li ma lay nga laaj kon sëñ bi fekk xamu ko du jàng xamu ko du jàng foofu rek xamu ko dafay ba ko xam parce que yàlla yéen njëkk ci teg ko ndax fakku bi boo ko waxee ne yow da ngaa tëj nit ci yàlla te jógee te jógee ko yàlla de yàlla doo mën a tëj ndax nit bi ne ne xamul yàlla wala amul yàlla kon ko war a kon yàlla bi mu am tax nga jógee ci moom yàlla nag dafa maye te li maye xam nañ ko maye na lu bari nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lenn loo xam ne benn ba rek mën naa jëm junni ba lu dul jëm amul kon lenn loo xam ne benn bi nekk na ne suñu borom yàqal lépp mu yàq loola ba mu def moom bu ne suñu borom tabaraka wa taala rabbi la tadar ala al ardi wal kafirina dayyaaran suñu borom di bàyyi ci kaw suuf kenn ay yëfar lañu suñu borom dal di indi bëri maanaam mbënd mi labal yëpp benn jëmm dong tax suñu borom rey mboolem li mu jëfoon benn jëmm dong tax suñu borom bind li mu bind lépp suñu borom dafa def yenn xiyaam nga gënalante bi ak ëppante bi ak rawante bi xawe adduna nag bu fekkee ñu gënalante bi rawante ñu ne rawante nañ ci fan la ñuy dund rawante ci jikko rawante ci wërsëg rawante ci jikko baax ak bon rawante ci kàttan rawante ci wér rawante ci kaw lépp lañ ci rawante ba ku gën a suufee ak ku gën a kawee noonu rawante mu ne àllaaxira la raw wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan kon suñu borom am na ñu may yama saam doy waar xanaa waa ji li doon wax naan mooy yàlla te dem àjjana bañ a mooy yàlla dem xaraam si gën boo ko xiyaasee ci nit ko de danaan wala xamul ko danaan amul loolu ñu la nekk waa jëm bi nga xam ne kon dafa am sëriñ wax leen sax ci sëriñ Isaali bi daal di mooy murid mooy ci jëm ci yàlla ci àll ci yàlla tey dañu ko tuddee murid mooy ci jëm ci yàlla mooy ci jëm ci yàlla waaye ci àgg waasil la ci àgg def nekk yenn yoon mën na am yoonu boppam ay nit ci dugg wala mu bañ a am yoon waaye moom def nekk ci yenn yoon ndax day àgg mën a tuuti ci jëm ci dëkk boo àggee da ngay sàll ñu wax waa yéen a daal di tudd loolu yëpp ndax suñu borom boo ci àggee tabaraka wa taala doo gis nga gis jëm ci yenn araam la boo déggee wàllu ñu naan la nekk naa kuréel ba mu ñu dem ziyaare ji sax araam la ci anam boobu ñu ko tëral yàlla boo ci àggee gerte loolu lu mu doon rek araam la ak ci am rek mooy ci jàpp li nga xam ne am na aspect ci ma xam ci kër te boobu ci ma am ci saa yu ëpp yi
am ñu ngi leen misaal léegi ci géej gi am ci rek am na benn ci sàcc muy sàcc kon bu ànd sëriñ ba ci yoonu saam ba taxee man ci na dara jël ñu sàcc ci ñett yoon yooyu wala ñoom yéen bu fekkee ne dara moom rek